Ansar TV ginnaaw bi mu leen indilee programme bu mucc ayib jëm si wàllu société politique économie religion tey jii nag mi ngi leen di proposer ay services yu am solo da ngeen amoon événement cérémonie bu mu mën a doon cérémonie religieuse màggal gàmmu cant ngeen bëgg fësal seen activité événement politique conférence wala séminaire couverture médiatique fii la fekk baax également Ansar TV defal leen diffusion bu ngeen bëggee direct wala en différé si mboolem ay plateformes digitales am Ansar TV di mettre à votre disposition jumtukaay high-tech matériel dernière génération caméraman yu xarañ image yu am qualité. Cheikh May Amar mu baax man nekkoon Mbakke lu mu mës a ñaan bur yàlla def ca barke Cheikh May Amar mu baax ma darman ko Cheikh May Amar mu baax ma nekkoon Mbakke lu mu mës a ñaan bur yàlla mu def ca barke looloo taxoon naar njar ne nekkoon Mbakke di xet lii jullit ña doon ko fekk Cheikh May Amar mu baax ma Cheikh May Amar mu baax ma Cheikh May Amar mu baax ma na ñëpp def di ñu màggal bàyyi sëriñ Mama Amar yaatu lewet doomu tafees ak barke te boole kook tabe du denc banki saa yu xëyee ni màkk jublu penku way wapp yeeg way ñàkk yépp wër ko Cheikh May Amar mu baax ma nar njar nde toog loo ko tawan mu faj ko xamewuloon waa doole yeeg waa nguur ga jeeg nag maa ngi koy gërëm bu baax jeeg maa ngi koy gërëm bu baax ndax moom ab taalibe la te waajur la itam tayit waajur la te li war lépp mi ngi koy def mi ngi koy def taxaw ci kanam njaboot taxaw ci kanam magam may nu ab cër bu baax nag may nu ab cër bu baax ko yàlla guddal fanam yàlla guddal fanam ak njabootam ak mboolem ñëpp rek Seexul Xadim barke Seexul Xadim waaw li ñu ñaan daal déwénee ñu koy def mu gën a yokk am nañ yéene ji nag waaye ren la ko suñu borom am nañ yéene ji waaye rek lañ ko commencé waaye dañoo bëgg mu commencé ren ji ànd ko yow téeméeri at nga yàgg fi lool sëñ Maama nga yàgg fi lool sa kanam lañu juddoo yaa nu yar xamuñu kenn yow rek lañu xam buñu jàqee yow la ñuy gis suñu bëggee café sax fii la ñëw suñu bëggee naan café sax fii la ñëw kon yàlla nga fi yàgg te wér kon sëñ Maama yàlla nga fi yàgg te wér tàllal leen sëriñ bi ñaan lu waay bëgg na ko ci bas bu déwénee day gën a yokku rek inshallah bisub nit ku baax moom loo ci def rek ngay yokku rek sëñ Maama ñaan na Sëriñ May Amar suñu jàmbaar ja yàlla may la kattan ak wér goo ko liggéey tan ànd koog yow mag ña ndaw ña ñëpp ñu ngi leen di jottali seen ziar di la xamal ni la bis bi lépp lu ci war ñun la war sunu asaka yéene la nga ñaanal ñu ba fi ñu bëgg a yegg ci bis bi yàlla may ñu kattan guñ ko jëfee bu ñu sañoon lépp loo xam bii war na ci bis bi ñun ñoo koy def duñ ko séddoo kenn ndax xam nañ sëñ May Amar fi mu egg ak ñun ak li mu def ci ñun kon ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga wér motti li yéene yi nga bëgg a liggéey alaaji sëñ May nga liggéey ko ñu ànd koog yow ci barke sëñ May Amar nga ñaanal taalibe yi bu baax a baax a baax ba li ñu yéene ci kër gi ñu mën koo def di la ñaanal tamit commune bee ñu yàlla nattoo teg nu ci bopp commune bi nga ñaanal ñu ba fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu yëg ko ndax xam na ni noo ngay soreek moom ñoo ngay dégg moom waaye ñaan yi rek la ndax yàlla ak seeni ñaan moo nu fa yóbbu fa ñu nekk nga ñaanal ñu tamit ba mission bi nga xam ci moom la ñu dénk ñu def ci lu kawe njort ci barke sëñ May Amar jërëjëf. waaw sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu bu baax waa Kër Gallo yëpp nee na mi ngi leen di nuyu ci turu njabootug sëriñ May gépp nee na moo ngi leen di wax ne leen bis bii day
ñu ngi koy woote. ñi ngi koy woote. ndax lan. fàttaliku. ndax di fàttaliku. ak a ñaan. ak a ñaan. te ki ñuy fàttaliku. doon ku nekkaloon boroomam. muy alaaji Serigne May Amar. àndoon ak seen waajur ya. ci yoonu Serigne Touba. musuñoo dellu ginnaaw. ba bàyyi fi njaboot gii. ñu ànd. ak njabootu Serigne May gépp. di feddali kóllëre. di jéem a matal seenu taalibe. nee na moom nag. man de jëwriñ juñ teg ci seen kanam laa rek. jëwriñ juñ teg ci seen kanam la. mu ànd ak yéen. di leen giide. ci li nga xam ne moo ñu boole. ci li nga xam ne moo ñu boole. moom ak njulit. akuk taalibe. li may dénk sa bopp rek. nee na li muy dénk boppam. moom la leen di dénk. ñu gën a góorgóorluwaat bu baax. nee na ñu gën a góorgóorluwaat bu baax. ci jaamu yàlla. ak ragal yàlla. ak liggéey. ak jàng. Serigne Touba. ndax Serigne Touba. ñett yi rek ci la taxawoon. nee na ñett yi rek ci la taxawoon. jàng. jaamu yàlla. ak jaamu yàlla. ak liggéey. moo tax ñu tënk baat yooyu. sëñ Moussa Ka tënk ko. sëñ Moussa Ka tënkoon na baat yooyu. ci jàng. julli. bay. muy jaaju ba. Serigne May. sama ngërëm li maa ngi koy jotal ci mboolem ku dëkk Kër Galo. nee na ngërëm li moo ngi la koy jotali ci mboolem ku dëkk Kër Galo. xam ne dëkk Baye Serigne May. ba suñ jonni tey. musuñoo tekki seen laxasaay. ba Serigne Maam Gumba ñëw. toog ci bopp kër gi. ngeen di doxal lu raw la ngeen daan doxal. ba suñ borom teg ko fi. mu toog ci kanamu bopp kër gi. di jëwrinam. te mosu leen a tekki seen laxasaay. mosu leen a dellu ginnaaw. man nag damay ñaan. nee na moom moo ngi ñaan. ci zaahir ak ci baatin. lépp lu ngeen mébét. wala muy seen aajo. aji fajji aajo muy suñu borom. aji fajji aajo di suñu borom. may nu nekk ci kanam Serigne Touba. may leen ñu nekk ci kanam Serigne Touba. yàlla na loola yegg fu kawe seen njort. nee na loolu yàlla na ak fu kawe seen njortu. Serigne May. nee na Serigne May. yow lañ teg yéen ci bopp commune rurale boobu. nee na yow lañ teg ci bopp maire boobu. yow lañ teg ci bopp mairie bi. muy ñaaxeen. ñun de fii ñu toog. nee na ñun de fii ñu toog. umpule wuñ ne. tund woowu. ma ngay dox. te ginnaaw bu yàlla wéyee. yéen waa Kër Galo. yéen a koy doxal. ci njiital Serigne May mii toog. Serigne May moom waa tund wi naw nañ ko ci lu bëree bëri. nee na Serigne May waa tund wi naw nañ ko ci lu bëri. ñu daal li ñuy ñaan Serigne Touba. nee na li ñuy ñaan Serigne Touba. te bëgg ko. te di ko fas ci bis bii. mairie boobu. ak lu ko gën a kawe. yàlla na ko gaal teg ci sa loxo. nee na ñaan nañ ko Serigne Touba tàllal ko suñu loxo. noonu nga fa nekkee. nee na noonu nga fa nekkee. nekkal fa askan wi. sedd na xolub ñëpp. yaa ngi dem. yaa ngi dikk. yaa ngi dem bitim réew di wuti. indi di leen jox. di leen fexe nu ñuy jàngee. nu ñuy jàllee. kon nag kala fa teg. ak ñala fa teg. yàlla na leen yàlla sàmm. ñu mën laa jàppale. ba li nga bëgg nga am ko. taalibe yi tamit moo ngi leen di ñaanal lu kawe seen njortu yàlla na leen ko yàlla defal. nee na nawet bii ñuy dugg yàlla na yàlla barkeel lépp. ne barkeel defal leen naataange ci darajay Cheikhul Khadim. jërë ngeen jëf xolam sedd na bu baax. nee na mel na waa Kër Galo yëpp ñëw nañ bisimilah. ci darajay Sidi borom kër Nganna amiin amiin ne leen amiina ci darajay Sidi borom kër Nganna. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu Cheikh Mouhamadou Mourtada moom sëriñ May tey ji
ñu ñëwaat comme niñ ko daan defee rek ci bis bi nga xamante ni ñi ngi fàttaliku sa waajur wa Alxaaji Sëriñ May mu mel ne bis bi dellusiwaat na at mu jot danañ ñëw fii taataan la nga yëkkate ay kàddu ci bis bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal di ko defal sa waajur wa Sëriñ May yan kàddu nga ne ci mën a fàttaliwaat rek ginnaaw kàddu yu am solo yi nga xamante ni baaxoo nga ko yëkkati ci bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àq di ñaan sunu borom subhanahu wa taala sunu borom defal nu jàmm lii nga xamante ne ñu ngi ci muy fàttaliku Sëriñ May Amar ñu ngi ko tàmbale ci bisimilah rahmaani rahim ñu àggalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw bala ñu dugg si biir nag ñu sant koo xam ne daanaka moo ko sos. ñu koy wax sëriñ Maam Gumba Amar ndax sëriñ Maam Gumba Amar doom la ci sëriñ bi mooy ab taawam moo njëkk a def màggal gi kon nag ñu koy sant ndax moo sos màggal gi te ni ñu ko waxee daaw rek noonu lañ koy waxee waat ren li yonent bi wax ne man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha képp koo xam ne sos nga lu baax lu baax la nga sos da nga ca jëriñu keneen ku ci jokkit dana ci jariñu moo tax ba léegi si ñuy sos ñu koy defee nii di ko ñaanal sunu borom yërëm ko sunu borom def suuf sedd si kawam bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ki nga xamante ni moo ko fu wuutu muy sëriñ Maam Amar nekkit moom jàmbaar lool jaar fa nga xamante ne fa la magam jaaroon jaar ci la nga xamante ni moom la seen waajur yare woon loole ma nga ca ba léegi si wàccul ci yoon woowu di leen ko ñaanal moom tamit sunu borom yan bi sunu borom woyofal ko fa nga ko bëgg a àggale tamit mu àggale ko fa di wax ci sunu waajur muy Sëriñ May Amar moom nag wax ci yomb na yombut xëy na am na luñ ci fekke am na luñ ci fekkewut am na luñ ci xam am na luñ ci xamut xanaa jàpp naa ne moom lañ xam ci moom day lu sell rek lañ xam ci moom lañ xam ci moom moo doon jaamu yàlla moo doon ragal yàlla moo doon topp yàlla comme na ko waajuram yu baax ya doon defee rek moom dafa nekkoon ku sell koo xam ne dafa boole woon jaamu yàlla ak liggéey na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon rek ne na nga jaamu yàlla ba mel ne suba nga fiy jóge waaye na nga liggéey ba mel ne dootoo fi jóge yoon woowa la jëloon yoon woom jëloon nag maanaam doon na ci jaamu yàlla doon na ci sa ak njaboot tamit ñu jaamu yàlla ba njabootam gi képp koo xam ne gan nga ci àdduna bala ngay boo nekkee toll ci dana la dalal dina la jàngal alxuraan dina la jàngal xam-xam amul ci kenn koo xam ne nii xamut wàllu diineem xamut wàllu sariyaam ñëpp nag muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw kon nag kooko jaamukatub yàlla la woon kooko ku baax la woon lañ ci mën a wax daal maanaam mooy moom ku gëmoon yàlla la ku ragaloon yàlla la kuy topp suñu borom subhanahu wa taala la suñu borom waxoon rek ci alquran inna alladina xaalu rabbuna allah suma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika ala taxaafu wala tahzanu aaya boobu rek maanaam moo koy mandargaal moom day ku woyofoon la ku woyof toyyu la ku yërëmoon ak njabootam la ku baaxoon la ku doon ku lewetoon la te alxuraan maa ngi koy wax wa ibaadu rahmaan alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida qaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman aaya boobaat dina mandarga ne maanaam moom ca lam nekkoon lu baax la ca lam nekkoon yërmande la ca lam nekkoon lépp ak jaamu yàlla la ca desit maanaam mooy ku ragaloon sunu borom la ci jaamu yàlla muy ragal sunu borom ci biir ragal sunu borom ci biti ku jëflanteeg sunu boromam la ca desit maanaam mooy ku doon sellal ak jaamu yàllam la doon sellal ak jaamu yàllam moom daal liñ ko xamee maanaam lu baax rek lañ ko xamee woon koo xam ne tamit la ku fonkoon ay taalibeem la dafa mel ne taalibe bi sax moo ko gënal ak njabootam taalibe moo gënal njabootam koo xam ne tamit ku daan dimbali nit ñi lañ ndax li ko yàlla mayoon ci a faj
yàlla mayoon na ko ci lu bëree bari loo xam ne moom kiimtaan loolu la sax xëy na loolu sax ak may la waaye du nekk loo xam ne lu ñu jàng ci téere la wala loo xam ne lu ne suñu borom moom moo lay jagleel loolu rek waaw. ñëw nañ gis nañ ba tey teg nañ suñu bët gis nañ ba tey koo xam ne day ñëw du man dara waaye buy ñibbi mooy dox ak boppam mooy dox ay soxlaam bari na lool loolu xëy na lañ ca mën a wax am na ñeen ñoo xam ne ñoo ci mën a wax lu gën a bari li ma wax sax wan daal ñu ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom xaare ko àjjana suñu borom woyofal suuf si kawam suñu borom barkeel ak njabootam di ñaanal ñëpp nag ñaanal ñëpp li ci desit maanaam mooy ñu ngi ñaanal nag ñi nga xamante ne maanaam ñuy jël lii di màggal gi muy commencé ko ci Rafah TV commencé ko ci Ansar TV ñu ngi fàttaliku nag koo xam ne ku nu jege woon lool la sunu xol la woon sunu lépp la woon man day sama nit la woon ndax ab taawam man mii la ko tudde muy Mourtala ab taawam man mii la ko tudde moom moo yor Rafah TV moo yor Ansar TV kon nag moom ñu ngi koy ñaanal moom tamit sunu borom suuf sedd si kawam sunu borom woyofal suuf sunu borom dugal ko àjjana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal seen site yi ngeen yore wala seen télé yi ngeen yore yàlla na nekk ay télé yoo xam ne nii dañ koy seetaan ci àdduna bépp mu nekk international sunu borom mën na ko yàlla na ko sunu borom def ci di barkeb ci yi nga xamante ne ñoo ngi koy santal ñu ngi koy ñaanal tey di leen sant bu baax a baax di leen gërëm leen bu baax a baax yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla na leen yàlla defal cat yàlla na leen yàlla làq fu yàq yeggut bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam amiin amiin ne leen amiina ci daraja yi Sidi Borom kër Ngana sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax ci sa bisu waajur bi nga xamante ni at mu jot ñu amal ko fii ci Touba at mu jot ñu ñëw fii di taataan say kàddu mel ne daa nga ci baaxoo yëkkati ay kàddu yu am solo tey ñuy fàttali ko sa waajur bi Alaaji Sëriñ May yan kàddu nga ñu ci mën a yëkkati ci bis bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina muhammad alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaykum mbokki Rafah TV ñi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm tey dañu ñëw nag ngir fàttaliku sunu baay di fàttaliku sunu kilifa di fàttaliku koo xam ne nii kenn la woon ci noonu moo doon sunu lépp ñu doon ko wax Alhaji Sëriñ May Amar ñu jaboote ñun ñëpp nekkoon koo xam ne nii ku yaatu la nekkoon koo xam ne nii jaamukatu yàlla la nekkoon koo xam ne ku mën a muñ la nekkoon koo xam ne ku bëggoon ak njabootam la képp ku sax ci moom ay rakkam ay doomam ñëppam xàmmeewu leen ñëpp daal la bëgg di jaamukatu yàlla boo xam ne nii moom daal ku mën a jaamu yàlla la di faj nag aajo yi doomu aadama yi ku ñëw ci yow kuy dem ci moom rek dana faj sa aajo te du la ne dara du la wax dara du la laaj dara loo ko diis lu ne lu man lu ne dana ko ca def loo ko diis lu ne lu man lu ne dana koy def kon nag kooku daal yenn jëmm la joo xam ne nii mënuñoo wax dëgg lépp ci sunu làmmiñ mënu koo tudd xanaa li ñu xam ci suñu xol rek waaye liñ mën a wax lépp làmmiñ mënu koo tudd xanaa di ko ñaanal yàlla gën ko yóbbu ci àjjana ya gën a kawe ak bépp jullit bu mu fa fekk ak mbooleem kilifa yu mu fa fekk yëpp ak taalibe ak ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen tawfeex ñun daal wax dëgg yàlla amuñu sikki sàkk ñu kii ñuy ñaanal wax dëgg yàlla lebal nañ loo xam ne mënuñu koo fay dañ koy ñaanal rek nag waaye lim ñu lebal moom mënuñu ko koo fay mukk ci àdduna jërëjëf suñu xol sedd na guy nag jërëjëf ci yéen jërëjëf. amiin amiin ne leen amiina ci daraja yi Sidi Borom kër Ngana. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar tey ñu ànd ak waa site Ansar TV bi nga xamante ni sa doom ju baax ji moo ko sosoon di Sëriñ Xaadim ñu ànd ak ñoom tey jii ci màggal gi ak waa Rafah TV ñuy ñëw ngir taataan lay kàddu comme ni nga ko daan defee rek ci sa bisu waajur bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal di Alaaji Sëriñ May Amar mel ne at mu jot baaxoo nañ la fee fekk
daan fi dégg ci yow ay kàddu yu am solo ci sa diggante ak sa waajur ak bis bi yan kàddu nga ñu ci mën a fàttali tey. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yaakaar xadim Moustapha di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sa borom yàggal ko fi ba naal yi mu naalal liggéeyal maam yëpp mu matal ko tey fekke ko ak bépp jullit. waaw Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokk yi nga àndal wàllu Ansar TV ak waa Rafah TV ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu nii lañ ko fi defee woon daaw sa borom sàmm na bu ñëwaat ñu fekkewaat ko. ñoo ngi ñaanal nag suñu doom ji nga xam ni tey liggéey bi moo ko sosoon di sëriñ Xaadim te naka ni daaw mi ngi fi woon waaye gis nga li yàlla di dogal yal na ko sa borom xare àjjana te yokk ko ay leer kon nag ñoo ngi leen di yëgal ni bis bii day bis boo xam ni dafa sori ci ñun lool muy sunu bis ñun ñi nga xam ni maa ngi ko tàmbalee ci dañoo féete ci Cheikh Ibrahima Dior Amar ak njabootam ji mu fi bàyyi tey jii nag la ki waral bis mooy alaaji sëriñ May Amar di sunu waajur moo waral tey ñu woote ngir ñaanal ko ngir fàttaliku ko ak rakkam yu baax yi nga xam ni daa nekkoon ak ñoom mel ni sëriñ Balla Amar sëriñ Xawaas Amar sëriñ Mbay Amar ak mboolem rakkam yi nga xam ne rek jiitu di ñeen bër sax ñoom ñëpp noo ngi leen di boole ci ñaan gi di leen sant di leen gërëm sama rakk nag teew na fi samay rakk muy Cheikh Ibrahima Dior di taaw di xalifa sëriñ Mbay Amar ak rakkam sëriñ May Amar sëriñ May la ko tudde ñoom ñi ngi nii teew sama wet yàlla dogal na ñu fekke bis bi ñëw a bokk kook ñun ndax bis bi noo ko bokk ndax ku xool sëriñ Mbay muy sëñ Baye Mbay nam meloon ak sëñ May suñu indee ni ma jëy micro bi ni ma waxal ci sëñ May waa kër sëñ Mbay nuyoo dama ni lii du hasard ndax kenn ku ne xam ne diggante Baye Mbay ak Baye sëñ May seen diggante mëneesu la mënees na koo wax ni waaye mëneesu koo takk mëneesu koo xayma te lépp sëñ Mbay da koo jëloon teg ko ci ak taalube dong moo ko ñoroon sëñ May it jël ko wuuf ko def ko ni rakkam ñu ànd bu rafet ñun daal jàngee nañ ci lu bari tey seen toogaay bii rek wane na ko mag ña nañ doon ànde moo waral tey nu mën a ànd nii ba gën a gën Cheikh daal loolu laa ñëw dana boo gisee ñuy mottali wax ji mooy wax ci boppam daa yombut waaye lépp loo xam ne noo ngi koy wax fii ak a jëf ñu ngi ko teg ci ndigalal sëriñ Mama Amar nekk di xalifab sëriñ May Amar ci kaw suuf fi mu ne nii kon lépp lu fi waaye def wala lu ñuy wax rek ñu ngi ko teg ci ndigalal sëriñ Mama Amar noonu ñaanal sëriñ Mama it sa borom yàggal ko ndax wuuf nanu yërëm nanu jàppale nanu noo ngi koy ñaanal sa borom bàyyi ko fi muy liggéeyal baayam ñu ànd koog moom ba keroog ma ko soobee jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatulah. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar sëriñ Ibrahima Amar di xalifa sëriñ Maam Gumba Amar mi nga xamante ni moo njëkk a wuutu waajur mu baax wa di alaaji sëriñ May mu mel ne bis bi tax ñu ñëw ngir taataan lay kàddu sax ci moom la bàyyi ko woon moo ko daan amal ci amal woo xamante ni ñëpp maase woon nañ seede taxawaay ba nga xamante ni amoon na ko ba bis bi agsi fii mu agsi fi tey mu dem bàyyee ko sëriñ Mama Amar mi nga xamante ni mooy rakkam ji topp ci moom it mu koy amal at mu jot ñu ñëw sëriñ bi taataan lay kàddu ci sa bisu maam bi sëriñ May Amar te sa waajur bu baax wi njëkkoon koo sosoon te nga xam ci lu bari daan ko ànd ak moom lu bari ren jii ñu koy fàttaliku yan kàddu nga ñu ci mën a nga ñëw yëkkatiku ci sëriñ May ak sa waajur wa sëriñ Maam Gumba Amar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ginnaaw bi nu sant yàlla na mu gën a màgge julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a selle
di sant fu nu toll sunu yaakaari àdduna ak àllaaxira Seyxul Xadim maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwunu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñu nekk ci bis boo nga xamante ni sunu bisu bopp la di bis bu rëy ci ñun di bis bu màgg lool itam di bisub alxaaji sëriñ May Amar di bisub ñaan ak kent jëme ko ci sunu maam alxaaji sëriñ May Amar mu mel ni ki sunu waajur wa sëriñ maam Gumba Amar moo ko sosoon àndoon ko ak ay rakkam ca Mbàkke Bawal ci atum 1991 sëriñ bi mi ngi fi jóge 1990 di at mi dellusee sëriñ maam Gumba tàmbali ko woon a woote ca Mbàkke Bawal taalibe yi am di jàmm yi dëkkandoo yi mbokk yi ñëpp di ko fa fekk ba li nga xamante ni suñu borom jël na ko sëriñ maam mi nga xamante ni moo ko wuute ci bopp njabootu sëriñ May Amar nekk ci boppu màggal gi moo ko toxal si indi ko fii Touba waaye nañu ko daan defee ca Mbàkke di fa fekki sëriñ maam Gumba Amar njaboot gépp itam noonu la ñu maasee di fekki sëriñ maam fii ci Touba nga xamante ni fi la koy woote waaye li ma ci mën a wax daal mooy dañuy ginnaaw bi ñu ci sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba noppi dañuy ci sant ki nga xamante ni nii mooy sëriñ maam Gumba nag moom mi nga xamante ni nii lu jiit njaag moom la moom mi nga xamante ni nii moom moo am mat moom moo am ak dal ak doylu boo nga xamante ni nii dajale na ñëpp sos lii nga xamante ni nii kenn ku ci nekk tey bëggoon nga suñu borom yàlla def ko ci sa kër tey suñu borom yàlla defal nu ko grâce à Serigne Mame Goumba kon Serigne Mame Goumba moom yi noo ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yàlla ak njéggal ak yërmande suñu borom yàlla sax di sotti yërmande ci kawam ci barkeb Xaadimu Rasuul waaye di ci ñaanalaay te di itam sunu wayjur wu jigéen wa nga xamante ni moom la àndaloon di soxna Ndeye Asta Amar ci taxaw waaye boo nga xamante ni daana ko taxaw ci wetam moom itam ci bépp ndigal boo nga xamante ni sëriñ bi yëkkati woon na ko mu jiitu ca rawatina bis bi tey jii ñuy màggal kon ñoom ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yàlla jéggal leen ci barkeb Xaadimu Rasuul waaye itam nag ñu ci sant bu baax itam nag ki nga xamante ni moo wuutu sëriñ Mame Goumba ci bopp njabootu sëriñ May di sëriñ Mama mi nga xamante ni moom it mooy amal bis bi fii ci Touba bi fi sëriñ Mame Goumba jógee ba léegi sëriñ Mama wax dëgg yàlla mi ngi rafetal mi ngi koy taxaw na nga xamante ni noonu la ko sëriñ Mame Goumba daan taxawoo na ko sëriñ Mame Goumba daan rafetale mi ngi nii rafetale na sëriñ Mame Goumba daan yaatale it mi ngi koy yaatal kon moom sëriñ Mama noo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci ak taxawaayam ci ak mataleem itam nag ndax taxaw na te taxawu na itam maanaam taxawu na njaboot bi bu baax a baax a baax a baax a baax moom mboolem njabootu sëriñ May Amar rek ñëpp nag nun ay sët lañu nun moom daanaka suñuy wax mën na ci bañ a béy lu dul nag ñaan rek nag ñaanal suñu waajur yi nga xamante ni ñooy taxawu bis bii nii ñoom suñu borom yàlla taxawu leen yàggal leen te wéral leen ci barkeb Xaadimu Rasuul bis bi itam nag di bis boo nga xamante ni ñun jàpp nañu ni ci la suñu lépp nekk ci la suñu lépp nekk jàpp nañu ne bis sëriñ May bii ci la suñu lépp nekk ci la ñu mën a baaxle suñu lépp itam ñun ñi nga xamante ni ñooy sëti sëriñ May ñun jàpp nañu ne bis bii ci lañ mën a baaxle suñu lépp ci la mën a baax suñu lépp ci la mën a jagee itam ba tax na fonk nañ ko fonk goo xamante ni ku ñu ko fonk la ñu jël ku ñu ko bëgg la ñu jël ku ñu fi fekk si itam nag ñun jàpp nga na noo ngi ñaan suñu borom yàlla mboolem ñi fi teew si ñëpp ak ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew te yéene woon ko suñu borom yàlla defar lépp defal leen fan wu gudd may nu wér gu yaram naataange ci barkeb Xaadimu Rasuul yokk wërsëg wi ci barkeb Sëriñ Tuubaa noo ngi sant taalibe yëpp nag waaye santaat bu baax itam nag sunu maam Sëriñ May ni ma koy waxee rek amaana defal nañu loo xamante ne nii bëri na ñoo xamante ni xëy na man bëgg nañu ko wala boog bëri na ñoo xamante ni séentu nañu ko waaye nun jàpp nañ ni nun dong noo ko am ndax bis boo nga xamante ni nii lu toll li màggalu Sëriñ May Amar ak ñi mu toll te ku ko xam-xam ne bis la boo xamante ni nii bokk na ci bis yi ëpp ci bis yi bokk na ci bis yi gën a rëy ci bis te bala nu koo mën a waajal bis bi daa dem
ba nga xamante ni maanaam li ciy des daanaka du doon lu mat weer nu doo koo waajal te suñu lépp da ciy jage kon loolu dañ cee santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax xëy na bis bi toll nañ ci foo xamante ni bu yegsee suñu xol du nu may ñuy wax yenn kàddu yi sax waaye nag noo ngi santaat bu baax a baax daal di sant mboolem taalibe yi mboolem dëkkandoo yi yëpp nag di santaat tam nag beral ak cant ki nga xamante ni mooy sunu kilifa Serigne Mama Amar ci taxaw bi nga xamante ni taxaw na ko kër gi taxawu ko bis bi taxawu ko njaboot gi itam maa ngi sant ñëpp waaleykum salaam wa rahmatulah ma jox ko si waa gën mu sant bisimilah kon si mel na ne Serigne Moustapha dégg nga kàddu yi nga xam ne sëñ Thiat yëkkati na ko ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliko comme ni ko waxee woon sànq rek yan kàddu nga ci mën a nga dolli rek ginnaaw loolu ñu ngi sàkku yan kàddu nga ñu mën a waxal ci ki nga xamante ni sa rakk la di sëñ Xaadim tam sosoon liggéey bu am solo bi di Ansar TV heure bi daal mu nekkoon fi ren jii gis nga mu yabal gis nga liggéeykat yi ñun ñëpp tey teew fi di mel ni wéyal liggéey boobu yan kàddu nga ñu mën a yëkkati ci sa rakk sëñ Xaadim ginnaaw bi nga yokkee dara ci liggéeyu Serigne Mame Goumba nga xam ne sosoon na ko ba bis bi agsi fi mu agsi tey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa Ansaaru Diin ak sëti sëñ May yëpp muy collectif bi ak doomi sëñ May yëpp ak njabootu sëñ May ak taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ci bis bi maanaam bis bi dafa nekk bis boo xamante ne nii suñu borom da ko boole ci bis yi gën a tedd comme ni ko sëñ Thiat waxee léegi ndax borom bis bi moo demee noonu borom bis bi moo liggéeyal boromam loo xamante ne nii fu ñu tuddee turam da nga naan xëy na sax moo da nga koy méngale martam ak baayam sëñ Ibra Joor mi nga xamante ne moo àndoon ak sëñ Tuubaa ndax dafa dem ba ab liggéeyam di fàttaloo nit ñi liggéeyub Cheikh Ibra Joor te ku nekk xam ne Cheikh Ibra Joor liggéey bi mu liggéey ci kër sëñ Tuubaa kon borom bis bi dafa nekk jëmm joo xamante ne nii suñu borom da koo baaxee da ko mayoon xaas may ko loo xamante ni mayu ko lu bari bañ ca jógee mu dem bàyyi fi doomam sëñ maam Goumba it def loo xamante ni day mel ni ab liggéeyam danañ fàttaloo liggéeyub sëñ May ndax booy xool réalisation yi nga xamante ni moom la sëñ maam Goumba réalisé ci jamono yi nga xamante ni moom la fi bàyyam di jógee boo ko xoolee da nga naan woon mënu ko boo xoolee ñu jël exemple Naba bi mu fiy jógee ñëpp dañ ñoon Naba day tas mu tenir ko en main renouveler ko indi fa ndox commencé fa jàkka jumaa ju mag mu commencé ko fa loolu lépp doon wan yoon wi teewut daana bay ba mbay mi jeex dafa am dara waaye du tax mu baax da koy continuer wax ndax di wan nit ñi yoo mu war a aw bi mu fiy jógee Mbàkke kër ga nam meloon ñëpp foogoon ne kër gi sëñ bi attanu ko ndax wax nañ ni Baye Sine wax na ne bi mu fiy jógee bi fi bàyyam di jógee bi mu làmbee poosam 12000 francs xaw ma 20000 francs la ma waxati woon moom la ci fekk te ab saako ceeb la ko ci jënd la woon mais gis nga dem na ba jamono mujj ay tonnes muy ñëw ci magasin dem na ba kër gi mu soppi structure kër gi ñi nga xamante ni bàyyam bàyyi woon na leen fi ñu nekk ay tout tànk mu jàngal leen ñi nga xamante ni dañoo war a samp kër mu sampal leen kër ñi nga xamante ni dañoo war a am métier mu wutal leen métier ñi war na jàng mu continuer seen àlluwa kenn ku nekk fexe na ba teg la fa nga de kon sëñ Mame Goumba dafa nekkoon koo xamante ni moom tamit suñu borom mayoon la mu xamoon fi àdduna jëm mu jëm fa bi may booy xool daf daan wax naan man de sama baay tooñu ma ko ndax lépp lu ma santoon rek def naa ko njaboot gi ma dénkoon nit au moins ñoom ak ndax luñ ma gën a bëgg bàyyee naa leen ko te lu ma am bokk naa ko ñoom mu nekkoon nit koo xamante ne nii ku yéeme la woon koo xamante ne nii suñu borom da ko mayoon mu xam fan la àdduna jëm mu jiitu ko fa maa ngi joxe benn exemple maam Jee bi mu faatoo ñu koy denc bi muy waxtaan ca barab ya booba salafis yi xewagul muy wax ni am na njugum sunna mu bees muy jóg mi ngi ñëw ca kanam waaye ku jàngalu sa njaboot da nga leen ameel àq booba gisoon na lii kon mu jóge fii bàyyi ñoog sëñ Mama muy kilifa gu mat kilifa goo xam te nii ñooru wut ay doomam ci dara jël na taawam bii def ko jëwrin lu mat a liggéey lu ne mu liggéeyoo ko at mu jot mu woo ko liggéeyloo ko tooli Nabaya tàmbalee ko ci ruuj
ji bayaat déqi lépp da ko koy sant ni mu ko def te sant googu ñu def comme li ma ko waxoon dem ci ziar bi rek moom mooy li koy jariñ parce que ci moom ci sant googu la mën a jaar ba jariñ taalibe yi moom tamit kon dañuy jàpp ni la fi sëñ may bàyyi woon moo fi nekk ba léegi daal structure bi nam doxee woon lay doxewaat dëkk bi mi ngi dox tool ya ma ngay dox dara taxaw ndax sëñ Maam Gumba continué woon ba teg ko ci loxo yi sëñ Maam moom noonu la continué kon ñu ngi leen di ñaanal muy sëñ may ak doomam ji sëñ Maam Gumba ak Serigne Cheikh ak ña fa nekk ñëpp suñu borom may leen njëggal te dolli leen yërmande ñim fi bàyyi muy Serigne Mama ak Serigne Thiat ak njabootu Cheikh may yëpp ak sëti sëñ may yëpp muy collectif bi suñu borom it may leen ak dëgër may leen aw wërsëg ak wér ba li ñu leen a liggéey ñoom tamit suñu borom àggaleel leen mënumaa wax bas ca yow si wax ca jeexalewu ma ci sëñ Xaadim muy nit ko yéeme comme ni ma ko waxee démb nit koo xam te ni suñu borom da ko teel a matal moom it xamoon na fa jamono jëm mu daw jëm fa ndax bi muy créé média Ansar TV bi mu koy créé booba xamoon na ni danañ dem ba kër gi da koy soxla te bëgguloon ñuy dem ñu ñuy gàntal bëgguloon ñuy dem feneen di ko fa wuti ñu ñuy gàntal mu ni naa ko créé su ma ko créé dana leen amal njariñ mu créé ko nekk nag di ci dox lépp mu am ko ci muy nit koo xamante ni nii ku amoon collaboration la ak nit ñi man moom daf daan waxtaan ak man lu bare dañ daan déggante téléphone lu bari ñuy waxtaan mu xamoon adduna muy nit koo xamante ni ko yoroon pousse di ñaw la lépp lu ñaaw daw ko fekk su fekkente ne day dem interview bay ñëw bu ñëwee bu defee interview bay ñëw bu ñëwee war koo dugal day toog di ko xool di ko seggaat boo woowee Misbah dana ci xam dara ndax Misbah daan toog ci wetam danaa ko lii duma ko dugal day yàq lii baaxul dama koy dagg lii amul laa nga xam ni kon moom suñu borom mayoon na ko mu mën a boole nit ñëpp ñu nekk benn li ma gën a frappé ci sëñ Xaadim dañ daan def bu màggal ñëwee mu woo benn jour benn màggal mu woo Misbah loolu moom du ma tàyyi ci di ko nettali ndax day affaire bu ma frappé mu woo Misbah ni ko sëñ Misbah mu ne mun ko sëñ Thiat day sama ñaari néeg yi muy néeg bi Maam Jaara Jëng nekk ak néeg bi gañ nekk damaa bëgg bu màggal ñëwee ma ne ko seetal bu la ci neex nga màggale pourtant mënoon wax ni sëñ Thiat taaw la ci kër gi comme man ni ma nekkee taaw dafa ami taalibe ma ami taalibe moom Mbàkke la féete man Touba laa féete kon man du ma nëbb sama bopp di ko yëkkati mais moom na nëbb boppam te dara jee sëñ Thiat yëkkati ko ndax sëñ Thiat moo ko féete ak mag mu jox ko kilifteef loolu rek jaraloon na ko soo doon wër ñu bare bu ma génnee ci domaine boobu ñu bare boo leen wax dañ ne Xaadim ku bari sutura la kenn ku nekk daa nga ko wax sa soxla mais soxla sa keneen du ko déggal wéefam bi boo ko tijji woon wallaahi wéef bi dana jooy ndax faj na ci ay soxla ba tàyyi te kenn du ko yëg muy sëñ Xaadim bu ma dee wax ci moom du jeex ndax li ma xam ci moom bari na trop dafa nekkoon nit ku gore dafa nekkoon nit koo xamante ni ab taalibe la woon nit ku bëggoon maamam nit ku bëggoon a liggéeyal maamam sëñ Xaadim daal ñi ngi ñaan suñ borom suturaal ko suñ borom yokk ay leeram suñ borom dimbali ko ba lépp loo xamante ni nii lu mu ragal la bu nga ko gis ci bàmmeel na dem ba li la muy dund foofu gënal ko fii demam gi daal yàlla na doon loo xamante ni du mu doon lu muy réccu na doon la muy wax naan li ma def fii ci àdduna lan laa fi doon def su ma yëgoon teel a dem ndax xéewal yoo xamante ni suñu borom dana ko may kon xol yi day tooy ndax seen Xaadim kenn mënu cee wax ci sa xol tooyut maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom may ñu njéggal di ñaan suñu borom nangul na sunu màggal te yàggal fi sëñ Mama yàggal fi sëñ Thiat mi yàggal fi njabootu Cheikh May Amar gi yëpp ak njabootu sëñ Maam Gumba ak collectif bi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wolof dafay wax ni lambi nett li ma fekkee ko tas xam nañ ci moom tuuti rek loo xam ni lu sore la ci sunu biiru xol noo ngi ziyaare bu baax sëñ Thiat mii nga xam ni mooy xalifa sëñ Maam Gumba it nekkoon premier xalifa sëriñ May taxawoon ci tànkam lépp loo xam ni sëriñ May daan na ko def mu daan ko def di nit ku baax di ku bëgg mbokk man sëtu sëriñ May laa jarbaatam laa woon waaye xam gi ma xamoon sëriñ May loolu rek laa doon gis ci moom sëriñ May nag man témoignage yi may xam ci moom rek mooy nit la woon koo xam ne ku yaatu la woon ku fonkoon ñëpp la këram da nga daan ñëw xamoo lu ku mu jur ak ku mu jurul da daan fees dell xàmmee woo taalibe bi xàmmee woo doomam xàmmee woo jarbaatam da ngay saa boo ñëwee rek da ngay defee ne xew moo fa am
mu nekkoon koo xam ni Serigne Touba moo ko yar def ci moom lim def ci moom mu nekkoon ku fonk alxuraan ñun bi ñuy ndaw di door a jóge ci daara ji mokkal alxuraan bëggoon nañu ndax sunu wayjur waaye bëggoon nañu ndax alxuraan dafa bëggoon alxuraan lool nekkoon jaamukatu yàlla nekkoon taalibe Cheikh Ahmad Bamba boo xam ni jëlee na lu bari ci Serigne Touba ndax daana ko wax di ko nettali nekkoon it fajkaju xaajo yaakaar naa ñi dëkkoon Mbàkke Touba wala ñi dëkk Bawol ñëpp ku fi nekk rek xamoo da nga daan wax ne da nga daan gis ni këram moo daan gën a feesu hôpital ba loolu nag ñaan la woon goo xam ni ci Serigne Touba la jógee ba agsi ci moom da nga ñun ñi fa daan nekk di ndaw door a jógee ci daara ji ñëw daan ko fréquenté daan nañ gis ay ñoo xam ni sax yàlla daf leen a tàggat ci wàllu médecine bu ñu feebaree ba jaaxle ci këram la ñuy ñëw daan nañ gis ñu sori ci kër Serigne Touba buñ jaaxlee dañ naan leen dem leen kër Serigne May Amar loolu moo fa sax ba ni mu fi jógee man sama maam la sëtam laa waaye musuma gis doomu aadama bu mel ni moom dimension bi mu yoroon ci bëgg doomu aadama xameewul ku mu jur ak ku mu jurul li alxuraan daan wax rek ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna dafa jàppoon ni njabootuk jàmbur sax moo ko gënaloon njabootam ñëpp la ëmboon këram saa boo ñëwee da ngay defee ni xew moo fa am nii bisam bii mel tey noonu la këram daan mel da nga daan ñëw gis ni bu añ jotee selmaxa yi ya daan yelwaan ci gaar ba sax dañ daan ñëw añ si ñi daan yelwaan ci mbedd yi xamul ndab lii ku ci sukk ak ku ci sukkul moom lim daan xoolal bëtam te daan ko gis rek mooy jaami yàlla yi nga xam ne daan nañ lekk ci ñam wi ci biir këram loolu nag moo ko topp ba topp xalifaam bi nga xam ne moo fi nekkoon di sëriñ maam Goumba Amar nekkoon ku bëri yërmande nag sëriñ maam boo masaan toog moom yërmande ngay njëkk a gis ci moom ji nekk ci biir xolam jim la ëmbal lim am ci yow man dama daan ñeewante sax toog ak moom ndax damay gis bëgg gi ma bëgg loolu nag ñëpp la ko melaloon kuy mbokk rek wala ngay commencé laal dara ci sëriñ May rek noonu la sëriñ maam Goumba meloon ci yow kon nag ñi ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal xalifaam bi yàlla dëgëral ko di ñaanal sëñ Mama mi nga xam ne tey moo toogaayu sëriñ May yàlla na ko yàlla dëgëral bés bi amul tànk ginnaaw dafa gën a jëm kanam ku gis ni mu mel tey rek xam nga ne ak sant yàlla yàlla na fi yàlla wàcce jàmm yàlla na fi yàlla def mbégte yàlla na fi yàlla saxal xéewal bi barkati seydil wujud ridan wa rahmatan wa baraka wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yi ñuy fàttaliku sa waajur bu baax wa Serigne May ñu bëggoon nga yëkkati ci kàddu yu gàtt rek ci bis bi lan moo ko sabab ak sa jëmmi waajur wa Serigne May Amar yan nga ñu ma fàttali lan nga ñu mën a fàttali ci moom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabi at-tayyibin tahirin ridallahi wa rahmatuhu ala qadimi Cheikh Ahmadou Bamba wa ala man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi din kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen waa Ansar TV ak waa Rafa TV kon li nga may laaj ci Alaaji Sëñ May Amar ci li nga xamante ne nii moo sabab bis bi mu nekkoon bis boo xamante ne nii ba mu fi jógee ci lañ ko tàmbale woon màggal ñu tàmbale woon ko ci xalifaam bu tedd bu baax boobu nga xam ne moo ko wuutoon gannaawam ñu wax sëriñ maam Goumba Amar moom moo taxawaloon bis bi ñun ñëpp ñu ànd kook moom ak ànd kook taalibe yeeg ak mbokki jullit yëpp maanaam bis bi nag saa bu ñëwee mbokk dëkkandoo xarit am di jàmm ak ñëpp koo xam ne ni da nga jëflante woon ak moom rek da nga fas yéene teew ci bis bi ñu di ci jàng alquran di ci jàng ay xasida di ci fàttaliku jëmm ju baax ju sell jooju li nga xamante ne mooy kii ñuy waxtaane nii maanaam ci ay jikkoom mooy alquran rek jikkoy sëñ May Amar moom mooy alquran te alquran ci boppam Seexul Xadiim moo ko def ci moom ndax moo jàngi woon ca daara ba ñëw yàgg fa ba mu wàññi ko ba ñëw nee na xel mi xaw a naqari lool mu daal di ñëw njaareem fekk fa sëñ Touba ba mu demee nuyoo ak moom mu ni ko kii kana mu ni ko mën a sëñ Touba Amar mu ni ko laaj foo nekkoon mu ni ko damaa jàngi ji woon alquran ma sonn ca daara ja lool sama xel mi naqari te xaw ma daal sëñ bi ni ko kaay mu ñëw muy jàng di ko tifli ci bopp bi di jàng tifli ci bopp bi ba mu ni ko ŋaal mu jàng tifli ci moom te laataa loolu sax da koo laaj ne ko yow fan nga toll ci alquran mu ni ko xanaa wala xadda addaale minkum jibilan kasiran foofu laa toll ci alquran
mu daal di jàpp ci loxo bi ne ko demal wool ma ko ne wax sëñ Abdou Gaye ca Njaareem ba mu demee mu ne ko kaay wuyu ku baax ki maanaam bi mu ñëwee sëñ bi ne ko sëñ Abdou Gaye mu ne ko na nga fexee sëriñ Touba mii mu xereñi alxuraan sëñ Abdou Gaye jàpp ci moom ba mu demee lu mu ko bindal ak lu mu bari bari rek da koy daal di mokkal fi saa si ndax barkeb sëñ Touba bi nga xamante ne nii moo wàcc ci moom ba mujj ki ko doon jàngal da koy laaj naa ko ndax lii da nga koo jàngoon mu ne ko déedéet man de jànguma ko woon waaye fekk baaxub sëriñ bi ci boppam moo fi jaar loolu nekkoon na ci ay kiimtaan yoo xam ne nii sëñ Touba moo ko def ci ma bi ci topp nag mooy ak tabam ci jikkoom ju rafet kenn ku ne xamoon na ko alal mësta fanaan ci këram wala mosu fee yendu te it balaa masaan jox waa këram dépense ñi nga xamante ni ay dëkkandoo la ay am di jàmm lañ ñu ay néew ji doole te seen loxo jotuloon seen gannaaw moom day moo leen daan jox dépense ba noppi doogool bëtt ko jox waa këram nga xam léeg-léeg sax waa këram danañ dem ba naaj ba añ passé mujj kenn ku nekk mu jël dara jox la wala mu xóoyal cere sax jox la ko ne leen nañ muñ ba suba te bu ko defee ñeneen ña nga xam ne nii ay dëkkandoo lañ moom jox nañ leen moom ña ngay togg di xaabaabal bu ko defee waa këram moom ña ngay tumuraanke loolu lépp bokkoon na ci jikko bu rafet bi ci toppi tamit mooy docteurul islam la woon docteurul islam képp ku ma sa jàq mbaa nga jaaxle wala nga am benn tawatu xol rek saa boo jàkkaarloo ak moom da ngay jàpp ne sa soxla faju na kon loolu tamit nekkoon na ci ay jikkoom moom alaaji sëñ May Amar mu nekkoon ku fonk ay mbokkam ku fonkoon ay mbokkam lool fonk ay dëkkandoom lool waaw di leen nemmeeku saa su nekk fu mu leen daa toll boole ko nag ak yamale jullit ñëpp boo masaan dugg ci kër gi doo xam kim jur doo xam kim jurut ñëpp lay male woon transparence ci boobu côté kon maanaam lii dama ko ci doon tënk rek ci ak gàttal li ma ci war a mën a wax sax bari na waaye ni ngeen ma fekkee nii rek ngeen bett ma laaj ma mooy tax ñoo ngi ñaanal tamit sunu xalifa bii nga xamante ni moo ko wutu gannaawam di sëriñ Mama ñun ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu dëgëral ko yàlla kàttanal ko ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal sëñ bi rek sunu borom jàppale ko ci ba mu woyof àndoo ko ak ay rakam ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp lii laa ci doon sànni ci ay kaddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba jërëjëf Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa télévision bi di nuyu mbooloo mi yëpp di wax ne comme ni sëñ Mbacke wax léegi te daaneel ci ay kàddoom mooy fàttaliku Serigne May Amar Serigne May Amar nag doonoon jaamab yàlla bu daan jaamu yàlla ba am ngërëmul yàlla bokk ci ñi nga xam ne nga waxoon ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma yàlla boole woon na ko ci saalihiina yooyu kon waxtaane ko mën na si cee séentu ngërëmul suñ borom séentu ci yërmande suñ borom moom nag tudd ko waxtaane ko mooy waxtaane alquran waxtaane sëñ May Amar mooy waxtaane ab taalibe waxtaane sëñ May Amar mooy waxtaane ab yar mooy waxtaane ay teggin mooy waxtaane yiw mooy waxtaane tabe mooy waxtaane jikko yu rafet yëpp li sayyidatuna Aïcha waxoon ne yonent bi daal xuluquhul Qur'an ay jikkoom mooy alquran mu nekkoon fi doon jaam yàlla nag amoon ay digganteem ak sëriñam digganteem ak mbokkam digganteem ak ay dëkkandoom digganteem ak ay taalibeem diggante bu ci nekk mu jëfoon ca lu kawe njort loo xam ne tey jii jaar na kenn ku nekk ne ñëw ne da koy fàttaliku te kenn ku nekk seq na ak yow loo xam ne nag lu ñu war a mën a taxaw waxtaane ko ndax lépp rafet digganteem ak sëñ Tuba ak taalibeem kenn mosu koo nattable kenn te loolu itam ci la fekk waajuram ndax askanu Darmanko dafa am lu leen sëñ Tuba waxoon sëñ Tuba daf ne leen woon fajtahidu li annani wajadtu naasa fi lfudul wa uxaawiluhum xata daqalahum fi lxaq walakin wajadtu abaahum fi lxaq wa kuntu maahum fi lxaq dafa waxoon askanu Darmanko ne leen góorgóorlu leen
ndax man kat dama ñëw fekk nit ñi ci ay neen ak i caaxaan mu ñëw nag di nekk ci lu leen jëlee ci caaxaan yi teg leen ci dëgg léegi nag yéen nag dama ñëw fekk seen waajur ya ci dëgg kon nag góorgóorlu leen mooy li ma waxoon léegi kon sëñ May Amar doon jëmm joo xam ne dafa bëri woon njariñ daan jariñ nit ñi guddi di leen jariñ bëccëg waaye daan leen jariñ ci zahir di leen jariñ ci baatin zahir ci mooy alalam lépp loo xam ne dafaa yendu rek dafaa yéex a agsi lépp loo xam ne dafa fanaan dafa guddee ñëw lu mu mës a am dam koy joxe lu mu nit ñi mu am da koy bàyyi ak ñoom te lu mu mës a am bokk na ko doomu aadama yi bu dee wàllu baatin bi nag kenn werantewu ko bis bu set nit ñëw fa ak njàqare loo xam ne da koy dindi goo xamante ni mën na ko bañ a bindal sax ab téere bis bu set daana ko def ñëpp di ko gis kon moom fàttali ko lu war la fàttali ko lu jaadu la ndax ay jikkoom rafet na ay jikkoom neex na ay jëfam rafet ak pëstéefam ak jëfam ak yéeneem te lépp nag mu ajoon ko ci liggéeyal sëriñ bi jaamu yàlla ndax loolu la waxoon ne waajuram da koo dénkoon ne ko maa ngi lay dénk bul denc dara loo am na nga ko jaamoo yàlla mbaa nga dimbalee ko njaboot gi mbaa nga yóbbu ko ci sëriñ ba loolee daa wax ne mësu koo jaas kon nag jëmm jooju dañuy ñaan suñu borom yàlla na ko dolli yërmande yàlla na ko dolli ngëneel yàlla na ko dolli ak njéggal fa mu nekk barke Cheikh Ahmadoul Khadim barke Cheikh Moustapha barke Darman ko yëpp asalaamaaleykum di wax nag ne maa ngi ñaan Serigne Mame Amar mi nga xam ne moo ko fi nekkal def xalifaam ginnaaw Serigne Mame Goumba yàlla na ko sama borom defal ak wér defal ko fan wu gudd barke borom Touba jërë ngeen jëf yàlla na ko baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Serigne Moustapha di xalifa Serigne Cheikh Amar moom Serigne May tey waa Ansar TV bi nga xamante ni sa rakk ju baax ji Serigne Khadim moo ko sosoon ñoo nekk nii tey ci sa kanam ak waa Rafa TV ñëw ngir di taataan say kàddu ci bis bi nga xamante ni ñoo ngi koy defal sa maam ju baax ji Alaaji Serigne May waxtu wii daaw sa waajur bu baax bi moo fi nekkoon bi may ñëw moo laa fi fekkoon doon ko dégg suñuy kàddu te ku ko xamoon ko ci digganteem ak Serigne May dund gi mu daan dund ak moom ak ni mu daan taxawoo bis bi waaye yàlla suñu borom nag mooy fa'aalu limaa yurid mooy def li ko soob tey nekku fi waaye yow la fi bàyyi da nga mate ko sëkk nag tey ñu lay taaral say kàddu yan kàddu nga ñu mën a fàttali ci bis bi nga xam ñoo ngi koy defal Aji Serigne May ak sa waajur yu baax bi nga xam ne daana ko taxaw di Serigne Cheikh Amar moom Serigne May bisimilah. ok asalaamaaleykum noo ngi leen di nuyu mbooloo mi yëpp bokki taalibe yëpp di tàmbali suñuy wax suñuy kàddu di ñaanal Serigne Mountakha Serigne Touba mu yàgg fi lool te ànd ak wér léegi noonu tamit lan koy ñaanale sunu xalifa bii di xalifa Serigne Alxaaji Serigne May Amar di Serigne Touba Amar di Serigne Mame Amar mu yàgg fi lool te ànd ak wér bis bi nag bisu cant la waaye bisu ñaan la ndax bis bi ci lañu jàmbaar ja di Alxaaji Serigne May Amar di Serigne Touba Amar génne woon àdduna ndax moom bi mu fi nekk ci ak dundam nekkoon jàmbaar nekkoon ku bëgg Serigne Touba nekkoon ku nangoo liggéey Serigne Touba léppam jaamu yàlla rek la woon léppam itam daf ko defoon dundam gépp da ko jeexal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xamee ni sax mi ngi dem mi ngi wax sama bay naan ko Cheikh ne ko Mbàkke mu ne ko day danaa dem waaye nag dama bëgg a xaar weeru borom Touba wii ma barkeelu ci sama bay ne ko tey ngaa toog ndax njaboot gi ne ko baal ma xaar rek weeru Serigne Touba wii ma barkeelu ko ndax bii ci guddi rek la fi Cheikh naa Cheikh Saad bi jógee ne ma waaye yomal xiyaam day yàkkamti nañ la lool waa jana yàkkamti nañ mu ne ñeme naa fa mu jëm ca loolee sax jël ay hadiya yónnee jox ko sama baay yónnee ko ci Serigne Saliou waaye itam jël ay hadiya yónnee ko ci Serigne Souhaïbou bu Mbàkke ba Serigne Souhaïbou bu ne ko boo demee ne ko du gis lu mu ragal fii du ko gis fa ñu jëm kàddu yooyu la mujjee jokkanteel ak doomi borom Touba yooyu yi kon ca waxtu wa ba nga xamante ni bisu tam xarit ñëw na ba ca yor ci la ku tedd kooki ku baax kooki daal di génn àdduna
mooy bisub àllarba di bisub tamxarit yóbbu ko ci jumaa ji ba ñu xëyee ca alxames ya ay 10 heures ca lañ denc ku baax gi doomi Sëriñ Tuubaa yi taxawu ko ak njaboot gi ak darman ko yëpp taxawu ko ak bokk yi loolu nag bis boobu nag bu dellusee ci la xalifaam bu tedd ba di Sëriñ Maam Gumba Amar di ko defal ak màggal defal ko ak màggal waaye defal ko ak ñaan mu di ñaan itam ndax bis bi jàng nañ fi alxuraan jàng na fi xasida Sëriñ Tuubaa yi ab lim boo xamee ne kenn xamu nu mu toll at mu jot noonu lañ ko koy defal Sëriñ Maam Gumba di ko taxawee ba nu yegsee ci Sëriñ Maam Ma Amar mii di nit ku baax di nit ku woyof di ko fonk ab taalibeem waaye di ko fonk ak njabootam ca ñeme ak njaboot loolu itam saa bu ko fekkee daraam du ko fekk da ciy sonn lool kii nga xamante ni moo di rakkam ju baax ci dem moo di Serigne Cheikh Gaynde di Serigne Cheikh Amar ñu tuddee ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom tamit taxawaay boobu yi la ci amoon ba ñëpp xam ko ndax yitteem jëpp bu weeru masaana teru rek ci la naan ma bu benn bagas taxaw nañ dajale yëpp ñu waajal màggal gi nga xamante ni mooy màggalu alxaaji Serigne May Amar defoon ci yitteem yëpp bu bis bi teroo duutu lekk duutu tal naan lépp rek ci bis bi rek la koy def di woo taalibe yi di leen soññ kenn ku ci nekk dina la wol boppam woo njaboot gi di leen soññ boole ko lépp luñ ci def waxuma la fa mu nekk lam cay def rek waaye fa mu nekkul sax Serigne Cheikh Amar dafay jëf ba ñëpp xam ne Serigne Cheikh jëf na fi mu fonk ko lool ba fu waay nekk muy Ndakaaru muy Kajoor muy Kees ku ci nekk rek da koy jaral sax mu dëgg ay yitteem di la woo di la soññi ngir a fekke bis bi kon ko fonkoon bisu bàyyam bii la mus sa woote benn yoon nag ab bis bëggu ko woon sax xam naa ci moom ne bëgguloon ab bis te musu koo bëgg kon lam doon woote rek moo di bisu bàyyam bii ne nan ko fonkal ndax amul lu dul moom nan ko fonkal taalibe yi ndax amul lu dul taalibe yi ba tax na loolu yi mu nekkoon nekk ko njaboot ji kenn ku ci nekk mu jàppale comme boppam woyof toy doon ab sëriñ di dimbali di xeetli ay nit ku ne xam ko ci diggante Touba Mbacke ak fudul foofu kon tey jii bu ñëwee ba ci bis bii fekkewu ko yàlla dogal mu wujj suñu borom wujj ko ca àjjana duñ def lu dul fàttali ko ci te ñaanal ko ci bu baax a baax a baax a baax ñaan gi nag amulub ab moom tamit moo waral sax bis bi taalibeem yëpp a ngi nii toog ñëpp a ngi fii daje te kenn noppalu kenn toogul lu dul na ko sëriñ bi bëgg woon xam nañ ko waaye defe nañ ko sax na ko raw nam ko sëriñ bi daan defee sax ñoom defe taalibe yi defe nañ ko nu ko raw ndax yéene kon nag maa ngi ñaan ci barki borom Touba lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida yàlla na ko yàlla dafay xiiwal ay yiw yu bare sotti ko ci borom bis bi di sëriñ May Amar waaye sotti ko suñ jàmbaar ji di sëriñ Cheikh ak sama rakk ji nga xam ne mooy sëñ Xaarim ca moom lii nga xamante ni waxukaay yi nga xamante nii mooy Ansar TV daan ci nekkoon ci jàmbaar loolu nag di sama rakk ju ma jege woon nag waaw bu may màggal si Touba fii ànd ak Baye Fall ñuy segg café ci sama wet la daan toog fa la daan naanee café mos a tàqali koog man sama bay àndoon ak baayam ba mu jeex tàkk sama maam boole leen waaye moom tamit daa àndoon ak man ba mu jeex tàkk ndax sëñ May Amar moo boole woon sëñ Mama ak Serigne Cheikh ñu jaxasoo lool ci lépp ci seeni fan sax seeni màggeel sax bariwul waaye bi ma gisee tey sama bay génn àdduna Baye Mama wutal ko fuñ ko denc ne suuti ab taawam moom Baye Mama génn àdduna sama Baye Mama damaa woo ba mu ñëw mu ne ma fañ def sa baay de laa bëgg ñu def fa xaadim yi keroog maa dem toppatoo ji barab bi li muy guddi rek gas nañ barab defar nañ lépp kon loolu tamit yàlla na ko ci yàlla boole ci ñaan gi Serigne Cheikh Amar Serigne Cheikh Ndaam mi nga xamante ni moom ma joxoon kàddu gi di doomi Serigne Cheikh Binta di sëtub Serigne Paate Dior ku ne xam na ne Serigne Paate wàllu yu la ndax bi Serigne Touba génnee ca penc ma fekk mbokki taalibe yu mag yëpp toog dane ku bëgg a gis wàll yu xoole ci Paate Dior Amar mi maam Paate Dior daa wadd ferenkulaay ci kaw jaww ji daa ne ko am Mbàkke ma seedee ko sa wax ji ngir ñi ko gëmut boo demee njaareem boo laajtee buntu Paate danoon la ko war ndax foofu rek la daan nekk di diglu ndigal Sëriñ Tuuba wasalaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Abdoulahat ibnu Sëriñ May ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar mu mel ne at mi saa yu dellusee ci waxtu bi dañuy fàttaliku sa waajur baax wa Alaaji Sëriñ May atum jot it
danañ ànd ak yow ci liggéey bi taataan lay kàddu ren jii nag ñu ñëwaat di la taataanal ay kàddu ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy defal sa waajur ba Serigne May at mu jotin nga yëkkati fi ay kàddu yoo xamante ni wax dëgg yàlla mu nekk kàddu yu am solo ren ñu ànd kook Ansar TV bi nga xamante ni sa doom ju baax ji moo ko sosoon Serigne Khadim ak waa Rafa TV ñu ñëw di la taataan say kàddu lan nga ñu mën a wax ci bis bi ñu ngi defal sa waajur ba Serigne May ak Serigne May ci boppam la ñu mën a fàttali ci moom. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Rafa TV di nuyu waa Ansar di ñaanal ki nga xam ne moo ko sampoon di suñu Xaadim Amar suñu borom defal ko ak njéggal te xaari ko aljana yi gën a kawe suñu borom it mot li yéeneem ci télé bi ndax wax dëgg yàlla bu mu ko commencé ba léegi xam ni leer na lépp jubloon mooy luy ñoŋal bis bi ak luy jëme kanam bis bi ak luy siiwal lu baax te bis mënta gën a rëy bis bi bisit mënta gën a baax bis bii kon lu mu ci doon séentu yéen ñu fi bàyyi wax dëgg yàlla yéen a ngi koy doxal di ko teg ci na mu bëggee wuute wut ak ba mu fi teewee na mu ko doon defee nii rek la ko doon defee te bi mu fi jógee dara soppeeku ci kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nga ñuy laaj nag ci koo xam ne ak ñu jot ñu wax ci waaye duñ ci wax duñ ci delluwaat ndax mën nañu wax leneen ndax liñ jàng ci moom bari na lool muy Serigne May Amady suñu waajur ndax jàng nañ ci moom yërmande jàng nañ ci moom ndimbal jàng nañ ci moom loo xam ne buñ ko doon lim maanaam duñ jóge fii ndax nit tey thème bi may indi ci Serigne May Amar nga xam ne ci moom lañ ko jànge mooy nit di nga yewoondoo ak nit que am handicap bët maanaam silmaxa fu mu jëm nga jàpp yat wa gunge ko ba mu àgg fa mu jëm yërëm ko ndax la mu am handicap ci bët ya nit di nga yewoondoo ak nit que judduwaale laago ay tànkam lompañ waaye fu mu jëm di nga ànd ak moom ca it na ngay doxe day méngóog ak aw doxinam nga di ko ci jàppale ba keroog ngeen di àgg fa ngeen jëm ndax la mu handicapé ci ay tànkam nit di nga ànd ak moom mu tawat ñu di ko yóbbu hôpital mu tëdd fa nga tëdd fa te yow tawatoo dara la waaye da ngaa tolloon ci jàppale ko nga ko doon def te yàlla tax ndax lam tawati yaram nga xam ne loolu handicap la woon ci moom waaye nag li ñu jàng ci Serigne May Amar lii ma la wax ne yëpp am na nag nit ñaa ngi koy def waaye li ñu jàng ci Serigne May Amar mooy nit di nga nekkandoo ak moom mu wér gumbawul silmaxawul lafañul deful dara ay cëram yi yëpp mat sëkk waaye dafa am handicap boo xam ne nit ñi dañ ko dul bàyyi xel te dafa bokk ci doomu aadama muy handicapu xel mu doyut xel mu neexut ñun nag liñ ci xam mooy koo xam ne dafa summeeku boo wéradee ba summeeku rek ñu doog laa mën a classé waaye bàyyi Serigne May bu ànd ak yow sam xel doyadi wala matul wala nga mel ni ku am handicapu xel te handicapu xel am na nag ndax am na ñoo xam ni seeni xel seenu wér dëgg boo ko xoolee ci seeni col doo ko gis boo dégloo ci seeni wax doo ko gis waaye seeni jëf bu sottee rek da nga xam ni kii am na lu des ci moom waaye Serigne May daan na jële nit foofu ànd ak moom ci am xelam bu dee nit nag ñun ñii lu ci ëpp dañ naan kii dafa réew kii dafa xamadi wala kii dafa dof wala ay xas bi ci am te moom daawul doxe noonu këram feesoon na dell waaye nam feese woon mënoo xàmmee ndax kii la gën a fonk wala kee la gën a fonk ñëpp la bokkoon jox cër te joxoon cër doomu aadama la kon jox cër doomu aadama bokk na ci liñ jànge ci moom ku amoon sutura doomu aadama la ku amoon kersay doomu aadama la ku daan jaamu yàlla ci doomu aadama yi la bokkoon waaye Serigne May daawul am heure bu muy tëdd amuloon heure bu muy yeewu moom fu mu toog mën na faa sax toog ba mu yàgg ay nelaw dikkal ko ngir daana tëdd ba guddi ñu yee ko ngir mu jóg taxaw ay doomu aadama ñoo xam ni daanaka doon nañ génn seenum xel ci àdduna muy ñaan suñu borom ba loola saafaraw loolu taxoon na ba amuloon emploi du temps ndax daawul féetewuloon Mbàkke rek waaye féetewuloon Naba rek waaye féetewuloon Kajoor rek fu ci nekk nit ñi dañ ko daan soxla moo tax it moom daawul xaar sa léeg-léeg nit ñi ñëw waaye daan na dem sax di leen gane ci buñ fa àggee la fay nekk ay njàqare ak ay tiis ak ay naqar ak ay tawat mu di leen ko saafaraal
bis bi daal bis la boo xam ni ñun duñ jóg ci di ko màggal duñ jógit ci di ko fàttaliku duñ jóg ci di ko bisum ñaan ndax borom ginnaaw da doon ñaan suñu borom ba jóge fi kooku war nañ koo sàkkal bisum ñaan kon suñu Cheikh ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay di rafetlu ni télé bi doxee te ngeen gën cee góorgóorlu ndax sëñ Xaadim Amar moomu nga xam ni yéeneem nekkuloon lu dul lii di ci taxaw bis yu baax yi rek yàlla na leen fi yàlla yàggal te mottali seen yéene. asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Aliou Xawaas ibnu Serigne May ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci bis bi nga xamante ni moom la ñu defal sa waajur wa Serigne May Amar mu mel ne at mu jot ci waxtu wi saa yu del see ñu koy fàttaliku at mu jot ci waxtu wi saa yu del si fii danañ fi teew taataan nag nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sa waajur ak ci bis bi ren jii nag ñëwaat fekkaat la fi di ñaan yàlla fekk la fi ay at yu bëri lool nga yàgg a def comme ni nga koy defee mel na fekk nañ fi mbooloo mu bëri comme ni ko daan defee rek yan kàddu nga ñu mën a fàttali ci sa waajur Alaaji Serigne May ak ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy màggal ren ji nag ñu ànd ak waa site Ansar TV bi nga xamante ni sa doom bu baax Serigne Khadim moo ko sosoon ak Rafa TV ñu ñëw bëgg taataan say kàddu. Bismillahi mina shaytaani rajim Bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di sant yàlla nag mi nga xam ne moo nu may ci kattanam ak mbaaxam ñu fekkewaat bis bi nga xam ne ñu ngi ci fàttaliku El Hadj Serigne May Amar ànd ko njaboot gépp ñoo ngi leen ci ziare te di leen ci ndokkeel ba tey ñoo ngi jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gu yaram di ñaanal Serigne Mame Amar xalifa Serigne May Amar nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp njaboot bi suñu borom guddal aw fanam te ànd ak wér gu yaram ak mboolem rakk yëpp kon sëñ Cheikh yéen ñoo ngi leen di ziare waa Rafa TV ak waa Ansar TV bi nga xam ne si sëñ Xaadim Amar moom moo ko sosoon muy liggéey bu am solo nga xamee ne lu kenn dul fàtte la kon moom ñoo ngi ko ciy ñaanal fu mu nekk rek yàlla may ko fan yu gudd te yàlla defal ko xéewal defal ko jàmm dugal ko àjjana yi gën a kawe di jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw mu mel ne bis bi daal am na solo lool ndax nii rek lañ ko daan defee ànd koog mbooloo mi di ci sant yàlla di ci ñaan ci suba jàng nañ alquranul karim yendoo nañoo jàng ak xasida def nañ ay salaatu ala nabi lépp rek ñoo ko jagleel jëmm ju tedd ji Serigne May Amar kon ñeen ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu sëriñ Modou Amar moom sëriñ Thiat moom sëriñ May Amar ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar mu mel ne at mu jot ci waxtu wi dañuy fàttaliku sama am ju baax ji sëriñ May at mu jot ci waxtu wi it danañ fi ñëw soit ñu fekk la fi wala ñu fekk ci njaboot gi kenn mel ne ni gën si daaw sax fekk nañ yàlla dogal fekkuñu la fi waaye nga yebaloon kenn ci njaboot gi mu yëkkati kàddu ci turu kër Sëriñ Thiat tey jii waa Ansar TV bi nga xamante ni sa mbokk ma Serigne Khadim moo ko sosoon mu ñëw nii tey ànd ak waa Rafa TV ñëw ngir taataan say kàddu lan nga ñu mën a wax ci bis bi nga xamante ni ñu ngi ci fàttaliku sa maam ji Serigne May ak sa waajur wa nga xamante ni mooy Serigne Thiat Amar ibnu Serigne May yan kàddu nga ñu ci mën a fàttali. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh ñoo ngi leen di delloo nuyoo bi ak siyaara bi di am mbégte bu baax ak di rafetlu tànk yi nga xam ni yéen a ngi koy dox muy lu ama am solo ndax bis bu màgg la bis bu kawe la ci ñun
ndax kañ koy defal moo kawe. wolof day wax ne bis du tuuti borom lay tollool te alxaaji sëriñ May Amar kenn ku ne xam na ab dayoom ca sun borom subhanahu wa taala. yàlla nag moo wax ci alxuraan ne wa man yuaddim xurmaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi képp ku màggal ku yàlla wormaalkat ab yool ñeel na la waaye fan ca yàlla la lay ñeel. kon loolu bokk na ci li tax ñu taxawal bis boo xam ne dañ ci màggal ak a fàttaliku suñu jàmbaar ji alxaaji sëriñ May Amar te mu jar ko lool ndax nit la koo xamante ni si ba mu jugee rek dafa dal aw sasam ci toolub Serigne Touba bi nekk ca ba Serigne Touba radiyallahu anhu wa ardaahu gërëmal ko boppam jox ko lu jafeet moom alxaaji sëriñ May Amar muy alquran. mën nañ ne sëñ Bay Jaxate wax na ne suñ boroom kat xej bu nekk da ko bëgg ba may ko ay yëf waaye suñ Tuubaa moom nee suñ borom da koo sopp ba may ko boppam. loolu it walaabal na ci alaaji sëriñ May Amar ndax li gën a jafe te gën a seer te suñ Tuubaa gën koo fonk moom la jox sëriñ May Amar ndax moom moo wax ne kat bi ma tollee ci jàng sama waajur daa jàpp ci sama loxo ba ci sëriñ ba Cheikhul Khadim moom lañ ko tudde mu ne ko sëriñ mii kat toll na ci jàng te yow laa ko tudde nee na sëriñ bi jël loxoom bu sell ba teg ko ci sama bopp mu mel ne dañ maa yan ay barigo waaye di jàng ba mu soob ko mu ne ma ŋaal nee na ma ŋaa ma tulli ci sama gémmiñ ma yëg lu mel ne doon ju galaas di dox ci sama yaram ak sama baaraamu sànq leen waaye yemu ci mu jëlub kaamilu alxuraan joxoo ne ko boo demee nga xereñe ko. kooku mooy alaaji sëriñ May Amar kooku nag la ñuy fàttaliku tey jii muy jàmbaar joo xam ne kenn mënu ko woon ci waaru sëriñ Touba bi muy koo xam ne lépp sëriñ Touba ko defal dafa gane àdduna rek nekku murit baayam duppee ko sëriñ Touba sëriñ Touba jël la gën a foor te gën a jafe muy alxuraan def ko ci moom kon bokk na ci njabootuk sëriñ Touba ndax sëriñ Touba ci boppam moo waxoon ne képp ku bind kaamil ku man alxuraan bind kaamil boo ko yëgee boo ko yëgu lépp may sa waajur te ñëpp seede nañ ne sëñ May kenn daq woon alxuraan waaye ay kaamil bindu ci benn sax bind ay kaamil yu baree bari kon bokk na ci ñi gënal Serigne Touba te Serigne Touba moo waxoon ne ku man alxuraan ak ku ko mënul su ma leen di tëkkale du ma ko su ma leen di gënale du ma ko tey te Serigne Touba sëñ May bokkoon na ci ñi wattu woon alxuraan ci nekkuk Serigne bi fa mu doon sàkku xam-xam it wax nañ ne Serigne baa ko fa yóbbu mu fa doon sàkku xam-xam kon li war ci moom lépp sëñ Touba ko def moo ko duy ba mu fees. kooku mooy alaaji sëriñ May Amar moom la ñuy yendoo tey fàttaliku tey jii ndax wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin day leen fàttaliku ndax fàttali dana jëriñ ab jurit ñu yendu tey di ko jàngal alxuraan ak jàngal xasida ak di ci jokk ak mbokk ak lépp loo xam ne mooy xeeti jaamu yàlla yi mu daje ci bisub tey bii di ñaan daje ci ngërëmam moom sëriñ May sëriñ Caat mi nga xam ne nag moo tax ngeen ñëw ci kër gi tey doom la ci sëriñ May Amar sëriñ May duppee ko baayam Cheikh Ibrahima Dior waaye sëñ May di baayam di nijaayam ndax soxna màggat mi ko jur sëriñ Bayti Ndongo Joor moo ko jur waaye moom sëriñ Caat ba mu tollee ci jàng alxuraan sëriñ May da koo jël jox ko magam Cheikh Mouhamadul Bachir fële ca Njaarnde ñu jën ñaa ko jaarulaay ñu gën ko xam ci Njaarnde sëriñ Bachiru jàngal ko alxuraan ba mu man ko fànni xam-xam yépp nag fa la ko jàngee laaj na benn mbokkam bu ñuy wax Baye Omar mu ne ma fa la jàngee ba Xalil mu jógee foofu laxas dem fu ñu wax Tëngéej jógee fa laxas dem Njaareem jàng ba xam li mu war a xam lépp lu doomu soxna xam mu xam ko waaye nag doog a sóobu yoonu yàlla nag nekkoon ab abid boo xam ne ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ci ak jaamu yàlla lañ ko xamoon jàng alxuraan jàng xasiday sëriñ Touba yi nekk ci ba amul cër suñu borom boo xam ne kenn wérantewu ko moom ci boppam suñu Ousmane Gueye xasaayit moom taalib sëriñ May bu mag nett li na ma sëñ Caat ci boppam wax ne ko ne sëñ Touba di defal na ma xaas ci xasida yi kon loolu doy na sëkk ndax xasida moom muy daywaay ba nga xam ne ku ci amul cër rek kenn natt la lu am nga cër bu wér ci suñu borom muy ku lewetoon te amoon fulla lool te tabe woon lool te rafetoon ay jikko lool kooku mooy Serigne Ibrahima Dior Amar Serigne Caat di doom ci Serigne May Amar kon nag ñoo ngi bokk di ñaanal alaaji Serigne May ak doomam yi nga xam ne jiitu nañ ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéeyal ci wàllu soxna ya ak taalibe ak mbokk yi nekk barsàq yëpp ñaan gi ñi ñaan ci bisub tey bi daal noo ngi ñaan sa borom subhanahu wa taala mu jotal leen ci
ful tuyaaba ji ba mu bari lool yaatal ko ba mu yaatu lool kenn ku ne la cay sa wàllu sama borom jotal la ci ne mën na ko yàlla na yàlla sama borom subhanahu wa taala may ñu yàgg koo taxawee ci at yu baree bari te lépp luñ ci def moo xam luy yëngu moo xam lu ñuy dal la moo xam lépp luñ ci def rek sama borom soppi ko ay ngërëm ak i tuyaaba jotal ko ca yoolub jotal yool ba alaaji sëriñ May Amar mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ñu ngi rafetlu bu baax nag liggéeyu Ansar TV ak Rafa TV ndax lii lu am solo la ndax kii wax li muy wax lu mu am solo ñoom ñoo koy génne ba nit ñi mën cee jariñu kon waxkat bi soxla nag kii nga xam ne mooy jot li ba wax ji ba nit ñi mën cee jot jariñu muy ñaari sit yi yàlla. mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di sàkku ay ñaan bu baax ci jëmm yi nga xam ne moom lañu gis nii ci écran bi mu di sëriñ Cheikh Amar ak sëriñ Khadim Amar ak soxna Fat Dieng ak soxna Toorat di sàkk ci mbooloo mi ñëpp def fatiha ak fukki lixlaas ak benn te jekk salaatu ala nabi guwaay man yéen leen ko fa ñu nekk yàlla suñu borom bi doole leen jéggal ak yërmande ci barkeb alquranul karim bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabina muhammad alayhi salaatu wasalaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare jiital ci ziar bi nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak yaram ginnaaw bu loolu wéyee nag ñoo ngi sant bu baax sëriñ Mame Amar mi nga xamee ne moom mooy xalifa sëriñ May Amar te nekk ci boppu njaboot bi te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mboolem ay rakam yépp kon tey dañoo ñëw ngir di leen defal ay témoignage ci jëmm ju baax di ko wax sëriñ Khadim Amar waxtaan Sëriñ Khadim nag dina xaw a jafe lool waxtaan Sëriñ Khadim moom dina jafe lool ci ñun waaye li ñu ko mën a séeréer daal ci li njëkk li ñu xam mooy ab jullit la woon moom Sëriñ Khadim moom Sëriñ Mame ab jullit la woon boo nga xamante ni waxtu daawu ko raw daan jëfi jullit gis ko raw ba ni mu feebare ni muy tëdd ci feebar wallahi xasi dama ko daan yëtlu ci néegam muy taxawal julli di julli àggoon na foo xam ne ni mën naa ne la julli mën naa la wax ne la julli demoon na ba nga xam si mën naa ne da koy wàcc parce que àggoon na foofu mënul woon dara waaye danaan jéem a di nab yi te dama koy yërlu guddi 22 heures ma koy yërlu fekk ko ci néeg bi wallahi xasim ci néegam bi ci suuf muy sëgg di nab di julli kon kooku am na fu mu teg diine foo xam ne ni xam na ne lii moom mooy njëkk te moom mooy mujj nekk nit koo xam ne ci ñun kenn la woon ci ñun te mën naa ne lépp ñoo ko defandoo Sëriñ Khadim ñoo bokk way jur ñu yar muy Sëriñ Mame Amar ñu suñ way jur jugee te ba ñu teg ñu ci loxoy Sëriñ Mame mu boole ma man ak Sëriñ Khadim moom yar ñu ci këram boobu ñoo bokkoon benn néeg bu ñuy fanaan ñoo bokkoon jenn daara bu ñuy jàng lépp rek ñoo ko defandoo ñoo jëlandoo soxna ñoo jàngandoo ba noppi am di jàng xam-xam. Sëriñ Khadim nag nekkoon jëmm joo xamante ni li ma gën a xam ci moom muy ku nangoo jaamu yàlla koo xamante ni maanaam ku gëmul Sëriñ Tuubaa itam waaye koo xam ne ku woyof la ci amuk taalibe ndax Sëriñ Khadim foo ko mas di fekk maanaam la ñuy jëkk a def mooy
day daal di reetaan nga gis ne kii maanaam xar kanam bi leeral na ko nañ amul dara lu ci nekk lu dul ak woyof ak taalibe ak bëgg lu baax. ak Serigne Khadim jëmm la ju amoon solo fii lool baat bi ma wax nag ci sama xarit la kooku mën naa law ci kër gi Serigne Khadim ku ne mën ngaa wax ni sama xarit ndax yàlla moo ko defaloon tawfeex jooju mu lewet xajoo ñëpp wax ni la yonent ba waxoon kaadal xalimu an yakuna nabiyyan ki lewet xaw tuut mu di yoon Serigne Khadim loolu daal. mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi dégg suñu kaddu ci jataay bu am solo bi nga xam ne waa Hisnul Labraar di sëti Serigne May Amar ñoo amal jataay bu am solo bi ngir def li ñaan rendre hommage jëmm joo xam ne jëmm ju mat a fàttaliku la ju mat a bàyyi xel muy Serigne Khadim Amar. ndax Serigne Khadim dafa nekkoon nit mag joo xam ne man yiir képp koo xam ne mi ngi woon ci ron tànkam Serigne Khadim taalibe la defoon boppam moom foo ko masaan fekk sax bu doon benn siis la moo la koy jox toog ci suuf. jànge ci Serigne Khadim mooy doon nit te nite nga xam nit te nite la ko gis nga kër Morgu ba Bintax maam Morgu ba Bintax mi nga xam ne moo jur Serigne Ndonga Joor Serigne Paati Joor Cheikh Ibrahima Joor Njaarnde Serigne Khadim bi ñu fi jógee ñëpp xam nañ ni téye woon na kër googu te jëmbale maam Morgu ba Bintax boo ko téye nga ñëpp ndax juróomi doom la am muy maam Ndonga maam Paati maam Ibrahima ak maam Omar Serigne Khadim bi ñu fi jógee juróomi kër yooyu yëpp yëg nañ ñàkk gun ñàkk doom ji am njariñ ci famille bi doom ji nga xam ne mën naa pousse askan wi pousse famille mu avancé. Serigne Khadim nit ku gore la nit ku jullite la ndax man yàlla daf ma nattoo moo xam ne si xëy na bu sa jikko melul na war a mel rek ngir ñu ànd dana jafe sa moom léppam jikko ju rafet la ku ko xam ne xam ko ci loolu nit ku gore la ndax loo ànd ak moom Serigne Khadim mënoo xam lu ko métti mënoo xam lu mu ñàkk ak lu ngeen ànd ak lu ngeen jaxasoo lu mu mën a yorit bu fekkoonte ne yoroon nga ay milliards wala nga yor ay millions mu yor benn junneem moom jàpp na ne benn junneem boobu yéen ko war a bokk sa nga denc sa li nga am kon loolu mën nañu wax ne kon gor dëgg nga kon mën nañu wax ne ñàkk nañ gor dëgg ñàkk nañ julli dëgg ñàkk nañ taalibe Sëñ Tuubaa dëgg ñett yooyu nag yaakaar naa buñ ko jàngatee kenn ku la jàng da ngay xam ne lii ma wax lu wér la ndax def naa bëri na ñu jëflanteel te képp ku ñu jëflanteel mosoo ci am lenn looy xeebeet ci li nga xam ne moom nga jëflanteel moom kon jullit la góor la taalibe Sëñ Tuubaa la. doomi Serigne Mama Amar ak Soxna Toola moom Serigne Khadim ku respecté woon ay waajuram la joxoon na cër lool ay baayam cër bi ñu joxoon sëñ Mama noonu la joxoon baayam yëpp mboolem koy rakk sëñ Mama rek joxoon na la cër te it am na foo xam ne wax dëgg yàlla féeti woon na la fa soo ko nee jógal mu jóg soo ko nee toogal mu toog rawatina nag man ci sama jëm bi bopp yaakaar naa képp kuy seede ci Khadim am na lu ma ci xam ndax Serigne Khadim jamono bi ma nekkee fii di jàng école Daaru Xudóos bi booba man laa nekkoon ak moom ci kër gi mu nekkoon xale bu ndaw daanaka dama ko daan fob nii di ko gàddu ndeysaan mu daan wax yu xoromu ñu di ko reetaan ma seeni rek daw laxasuma kon yàgg naa ak moom lool wante wallaahi alazim nit la koo xam ne ni ku jafe ci doomu aadama moom Serigne Khadim wax ci moom nag dinañu tis loolu ndax suñu xol dafa tooy ba tey jii suñu xol dafa tooy mais ñun li nga xam si noonu la toppee ay waajuram topp ndigalu waajuram bu góor topp ndigalu waajuram bu jigéen noonu la jëre ay rakkam commencé ko ci man mi nga xam si ni ma topp ci moom di dem ba agsi ci ki nga xam si ni moom la sëñ Mama mujj am ci xale yi noonu la leen topp woon kenn ku ci nekk jël nga aw ñaqam dundale na la ko kenn ku ci nekk jël nga ay xalaatam kenn ku ci nekk dugg naa ak yow ci ruq waxtaan ak yow loo xam ne si ni man nii yëguma ko keneen ak kenn yëgu ñi mu bokkal Baye ma Ibrahima nii xam na bu baax li may wax moom dafa demoon ba xaritoo ak Khadim ndax lan jikko ji suñ Khadim yor maa def ak ñoom. taalibe la woon itam nag
ndax ku bëggoon sëriñ Touba la ku ko fonkoon te ku ko doyloo woon la itam ba ci maamam sëriñ May Amar nga xamante ni li ñuy wax kuréel gi lëkkale sëti sëriñ May Amar yi collectif des petits-fils de sëriñ May Amar nu nekkandoo woon ci ak moom doon liggéeyal sëriñ May Amar doon liggéeyal sëriñ Touba ci kër sëriñ May Amar waaye luñ masaan di def itam kenn daawu ko ci jiitu. lépp loo xamante ni mas nañ ko laaj ci lu jëm sax ci wàllu cotisation ak conférence bi nga xamante ni moom la ñuy defal moom la ñuy def muy conférence sur sëñ May Amar yi amul kenn koo xamante ni mas na ko ci man lépp luñ ci mas a laaj joxe na ko ba mat sëkk ba joxe loo xamante ni sax loolu ñuy wax jaayante daana ko def daana jël sax loo xamante ni laajuñ ko mu jël ko joxe ko ngir bisu maamam bi ci bisu alxaaji sëñ May Amar ku fonkoon bis bi la itam ku fonkoon bis bi la lool waaye nag ku fonkoon ay waajuram la waxuma la sa bay maam mi nga xamante ni mooy waajuram waaye képp koo xamante ni bokk nga ak moom rek muy rakku baayam rek jàppal ne sëñ Xaadim joxoon na ko cër boo xamante ni cër bi mu joxoon waajuram rek la ko jox. sëriñ Xaadim ab tabla woon alalam musu koo boole kenn ku yàlla bind bari waa na ñoo xamante ni si saa yu ñu toogee seen xol seen mbir dëgër sëriñ Xaadim la ñuy woo buñ ko woowee baat ak tontu lay doon maanaam nit koo xamante ni si dafa tabe woon lool ci alalam la waaye tabe googu it yëmul ci alalam kase sëriñ Xaadim noonu la tabe woon ci darajaam nit ku woyof la woon te woyofaloon adduna lool. sëriñ Xaadim nitu kersa la yaakaar naa lii mu wax témoignage bi moom la ñëpp di wax rek bari yërmande la maanaam am na benn bunt bu Sëriñ Tuubaa wax ci tasawudu sixaar buntu mu xaddama boo demee ci tasawudu sixaar Sëriñ Tuubaa di wax naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa wa laazimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila huda xaayida fa kullu man baadar waxta sixari ila huda salaah waxtal kibari wa man tadaaraka la si xat faata min alaqa wa amara aw xaata bi tawbati nasuha wal ixbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali sëñ bi loolu la jàppoon ba digle buntu boobu yi mu mel ne buntu boobu nag sëñ Xaadim ma nga ca woon buntu boobu sëñ Xaadim lépp la copié lépp ca buntu ba moom la sëñ Xaadim copié. waaye ku yërëmoon ay rakkam la itam nag ndax boo gisee ni mu daan doxalante ak ay rakkam rek xamoon nga war a xam dëgg ni kii ku am yërmande ku am cofeel ci ay rakkam la ndax nam doon doxalee ñoom rek boo ko xoolee xam ni doxal yi nu yërmande la amul rakkam ju ko yab ci ñëpp a ko miin itam nag miinoon nañ ko ñoom rakk yi doon waxtaan ak moom doon kaf ak ñoom waaye respecté woon nañ ko itam nag ndax kenn mësu ko ciy jéggi benn baat boobu nga xamante ni waroo ko wax wala nga def ko loo ko war a def lii kaf bi di bëri lii mu doon wàccee boppam lépp ci digganteem ak ay rakkam dana jëflanteeg ñoom nam war a jëflanteeg ñoom ci aw yiw jëflanteeg ñoom nam war a jëflanteeg ñoom ci njekk waaye itam nag yamale boppam yamale goo nga xamante ni itam la kaf ka di bëri it kenn du ko ci jéggi ba wax ko loo nga xamante ni waroo ko wax wala nga def ko loo xamante ni waroo ko def loolu yëpp nag jëfinam la jëf boo nga xamante ni mi ngi koy jëflante ak nit ñi. nit la woon koo xam ne bariwaana nag ginnaaw bi mu dëddoo nit ñu bari ñu ñëw bu ñu ñëwee dañaan moom de defaloon na ma lii ci lu baax ndekete moom ba mu ko doon def lii rek moo ko mënoon a feeñal ginnaawam mooy bu demee ba làqu nit la woon tamit koo xam ne
dégg naa ci benn vidéo bu jàll rakkam ji di sëriñ May yàlla na fi yàgg moom it ab taxawaayam ba mën a wuutu magam ji wax ci wax ju am solo ndax sëñ Xaadim am na ngërëm ku ci nekk xam na ne jërëjëfi waajur jërëjëfi suñ borom la te man toog naa waajuram ne noppal na ma jërëjëf kon kooku am na ngërëm moom sëriñ Xaadim ngërëm tamit liñ ci mën a seedeel mooy ba mu xàmmee ba léegi nii waajuram bi sërmalee fajar bu gesoo dana gis sëriñ Xaadim ci ginnaawam nes tuuti buñ jullee ba pare mu nekk ci liggéey ba nag weesu woon li ci biir kër gi la nekkoon ndax xam ngeen ne sëriñ May Seexuna Xaadim si Ahmadu Bamba daf ko nomé woon mu nekkoon docteuru l'islam loolu la bàyyee njabootam gi ba mu yegg si tey ci sëriñ Mamba mii mu nekk ci ak moom Xaadim di ko ci jàppale guddi di ko ci jàppale bëccëg moo tax ma ne leen fu masaan sëlmale fajar rek jël na matuwaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee indi ko ci mbaar mi toog ci wetu waajuram wala bu mu faa jógee dana ñëw noddu ci bis. sëñ Xaadim am na bis boo nga xam ne dañoo toog am kilifa gu ko woo ci ay kilifaam de ne ko yu fekk ma fi léegi ak café ak sukkër yàlla doon sax boobu fii la ko fekk ci kër ci salle bi mu ko penni ma ne damay dem ma ne ko wax dégg naa sa appel bi de man ma donc noonu la yëpp waaye yëf ko du teggin daal ma jaar fa rek jox ko xam nga yooyu ay qualité la yoo xam ne ay jikko yu rafet ba pare it ñoo yàlla boppam kilifa yi xam nga nit mën naa am ay kilifa ba pare ragal loo leen boppam ba kilifaam duñ ko ñemee teg dara waaye suñu Xaadim dafa fexe woon ba jëmmam ay kilifaam ñeme ko am na bis bu nga xam ne man maa ngi moom dañoo ànd di doxantu fii am 28 ñu joxante am kilifa gu ñu dajeel nga xam ne ci kii askan la bokk waaye moom xam na ni kii moom moo nu boole li bi ñu dajee moom rek kilifa boobu daal ni waaye yéen fu ngeen jëm nii ñu ne ko ñu ne dañuy doxantu nii rek mu ne waaw dégg naa ci ànd bi nga ànd rek sama xol sedd na ci guy waaye nag ngeen fexe ba ànd bi ñuy ànd nii na ngeen xam ki ngeen war a àndal toujours na ngeen xam ne seen i ndaw la bu leen ci rax ku ci wërta bokk ndax nit day xam boppam bis boo ci raxee ku ci wërta bokk rek bu ëllëgee mën ngeen koo rëcc kilifa googee man dama yaakaar sëñ Xaadim foofu la ñu am a dem ëllëg suñu daje man ma damaa dem xëyoon dem fa man ko ran man ma la ma ñuy wax dafa am solo goo xam moo tax man dama doon ko yóbbu aji rek man ko sëñ Xaadim vraiment man daal xam naa ne xaw ma man lu ma parce que dañ daan tooñante nag lu ne daanaa ko wax lu ne dama ko wax bëgg Sëriñ Tuubaa yu doxinam loolu dama yaakaar na moom ma dem ci ñoom foo gis mën na la ko seede muy jikko yu ko lam mooy jikko yu baax doon taalibe Sëriñ Tuubaa baax set nag Ansar TV bi ba mu ko teree caméra yi mu commandé woon siin dam ñëw yàlla dogal bi ñu agsi maa ngi moom ñoo toog sii dinaa indil ko mu wax ma bu ñu lam ko jënd ak lan ko def ak programme ban def ko studio baak yëpp ma ne ko lii nekk na xaalis bëriwut ñàkk mu ne waaye nag xam nga lu tax ma def ko mu ne ko amul ma famille bu góorgóorlu jéem a samp yu mel nii dañ koy soxlaal ñeneen la te ñeneen ñu ngi koy soxlaal bu leen neexee ëllëg ñu xañ la ko mbaa seen mbokk soxla ko ñu xañ la ko jox ko seen bopp buñ góorgóorlu ba rek lu mel ni nag yàlla mën nañoo dimbali ba ëllëgee duñ jëli fi kenn duñ def lu ñu yor te loolu boo seetloo feeñ la ci màggal ji ñu jaar di yàlla événement bu am ñu soxla rek bii programme yi ñu am fii yëpp ci kër Sëñ Musaa moom moo ko jël ba ci sëñ Malick màggalam bi mu def nii Sëñ Xaadim ko jël Ansar ko jël si kon kooku ay mbiram dafa matale ci digganteem ay xaritam moom it noonu la leen jàppe woon ku ci mel ne Serigne Modou Amad ku ci mel ne Sëñ Mor ku ci mel ne Sëñ Abo Gay ñeneen ak ñeneen ñi nga xam si mënu ma leen Sëñ Paati Amar mi nga xam si moom Sëñ Misbaax mënuma lim ñëpp waaye Sëñ Xaadim noonu la leen téewoon ku ci nekk umbal nga ko kersa ndax lim la ji te nag suñ borom moom moo bëggee noonu nag suñ borom moom moo bëggee noonu ay mbiram fu moo taxoon ma jaar la foofu mu nekk nit ku jafe ci génération bi nga xam si moom lañ nekk kon tey bu ko suñ borom jëlee dañuy santaat yàlla bu baax dañoo alhamdulilahi ala kulli haal wante nag dina tooyal na xol yi bàyyi na fi naqar bàyyi na fi tiis bàyyi na fi njàqare bàyyi na fi lu baree bëri waaye nag suñ borom moo ko jël moom moo ñu ko gën a soxla te li muy nekk ci feebar bi li muy tawat ak yëpp musuma fàttaliku foo xam ne si nee na wala mu yëngut déedéet musul am laataag muy noppal toog nañ maa ngi moom ci néeg maa ngi moom kese mu wax ma wax jox ko ndeysaan mu wax ak man ci kàddu yu teey am yoo xam si dénk nañu ko moom xamoon na ab ndemam suñ borom nag moom moo ne woon fii la ay mbiram di am mënul woon yàgg ci àddina kooku nekkul nit koo xam ne ni day mën a dund ci àddina bi dafa yàgg Sëñ Xaadim mënul woon loolu
waaw dem ak sëñ Xaadim moom lu ma bett la ndax foogee ma ko nii sëñ Xaadim yaakaar naa ne man amoon naa ci taxawaay yoo xam ne ak yéene yoo xamee ne si sama suñ borom mayoon ab dogal du fi jóge mukk ndax ba ma koy yëgee guddeeg bëccëg yàlla xam na ne dama daan bind di yóbbu dem naa sax ba ca jumaa ja loolu yàlla sedd na dem naa ba ca jumaa ja ca barabu si Amadou Bamba ba ma ñaan fa ne suñu borom yàlla nga ñu dund rusuñu ci suñu doom ji sëñ Xaadim loolu def naa ko ba ma ko yëgee tamit metti na ci man lool lool ndax man de bàyyi siñ may jóge na fi sama yaay jóge na fi ah ba ci ñii fi mujjee jóge kenn tàngaloo ba ci waaye sëñ Xaadim ñii moom ba mu fi jógee wax dëgg yàlla tàng naa ci lool ndax daa soroon ci sama xol waaw kon daal yëg-yëg boobu moom defoon na ko ci sama xol mais nag maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko àjjana yu gën a kawe am ko lam ci njaboot yi yow maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee ci feebar bi ni ndeysaan ñu ànd dem ci suñu morati ñu wax ko jàngoro ci ba noppi sëñ bi jox ko saafara si boo demee dégg naan bi ñu génnee li mu njëkk a def mooy dafa ubbi butéel bi jox ma ne ma sëñ moom barkeelu ci moom lañ doon ñaan loolu waaye dafa ubbi butéel bi na ma barkeelu ci ma barkeelu par daan na ko ma ne damay waaj a génnaat sax mu ne da ngay génnaat ma ne ko waaw mu ne mbaa doo fa yàgg ma ne ko déedéet du ma fa yàgg de incha allah damay dem rek ñëw waaye li ma fa nekk lépp sama xel mi day nekk ci moom guddi ak bëccëg wax lu nekk te ñàkk gi nga xamante ne si ñàkk naa ko suñu Xaadim dafa mel ne daal yóbbaale na lu bare ci man yóbbaale na lu bari ci man metti na lool nag waaye sant naa ci yàlla ndax lu bari lu ma doon xemmeem fi ne xemmeematuma ko ndax dem gi nga xam ne suñu Xaadim dem na ko bàyyi ma fi lu metti la nag waaye sóoraale woon nañ ko ndax suñu borom xibaaroon nañ ko ndikk ci alxuraan nee na alladi xalaqal mawt wal xayaat dee la jot a bind ci dund waxoon na tamit ne kullu nafsin zaa'iqat mawt na tamit ne kullu nafsin zaa'iqat mawt na tamit ne kullu nafsin zaa'iqat mawt waaw la ma cay yokk rek sama digg sëñ Xaadim mooy jàpp gu ma jàppale boppam am na yu ko waraloon yooyu daa mat di wax nit ñi di ko xam ñu koy mën di jàppante ci suñu biir muy kilifa yi yar gi mu doon ñu yar yi mu di baaxu yar yu baax yi nga xam ne suñuy kilifa yàgg nañ ñu ko di ñu ko yar waaye seeni wax rek ay yar la boo koy jàpp mën na lay dimbali Xaadim dañu mas toog fii ngeen ma fekk mas nañ fi toog maa ngi moom damay wax ne sa kër gi mu fasaan dugg moom Xaadim balaa nuyu kenn day ñëw toog fii sama néeg maam jaar danaa wax naan moom mi bokkal benn ndey danaa wax ne Xaadim dafay ñëw buy génn sa néeg laa koy doog gis mu jaaratoo la néeg war ngaa fexe ba xam ne dund kii bu gàtt la day jeex du lu yàgg nga fexe ba njëkkante ak temps bi bàyyi fi jëf ju rafet ju nga xam ne bu ëllëgee say doom ak say xarit ak say soppe dinañ ko mën a jël di ko wéttilikoo mu di leen gunge ci seen dund sëñ Xaadim moom réussir na loolu yàlla bu ko cat jiw ci bàmmeelam waaye nag nañ jël suñuy bët ak suñuy xel yëpp teg ko ci moom ngir maanaam bu ëllëgee ñun tamit li mu am ñu ñaan yàlla mu am te mooy fexe ba bàyyi fi jëf ju rafet fexe ba bàyyi fi itam njaboot bi nga xam dinañ la tiitaroo loolu daal daane woon naa ko joxe mooy sama dénkaanu bopp xam ne man sama bët moom maa ngi ko teg ci moom xam ne di ko ñaanal waaye di xool doxee ni ñu doon dox ma di ko roy ndax xam naa ne doxee nu sell wu rafet la doon dox ci digganteem ak ay bokkam. Luqmaan alayhi salaam dañ ko mas a laaj ñu ko sa melokaan wii yow foo ko jële mu ni am na ñetti mbir yoo xam ni fa su ma yéene tàggoog moom ci suma dund ñu ne ko yooyu mbir yan la mu ni sidduxul xadis lu ma la wax jàppal ni dëgg la loolu tam bu am solo la bu mat a jàngalee la ci wax lu ma la wax jàppal ni dëgg Sëriñ Xaadim loola ma nga ci woon beneen ba mooy daaxul amaana loo wóolu ci man boo ñëwee di nga ko xamee maanaam Sëriñ Xaadim doon doxee noonu moom jëmm la woon joo xam ne boo ko dénkee mbir ma boo dikkee te nanga ko dénkoo noo ko koy fekk moo xam ay wax joo ko wax la secret du siiw mukk boo ko waxee fa mu ko téyee fa la koy téyee rek lu mu xaritoo nit lu mu jege nit du ko wax bu dee alalal noonu yàlla defaloon na ko tax fex jooju ñetteel ba
wala lam ca teg ñett ya bu njëkk ba mooy wa taraku ma la yaani nii bu sama ne yoon nekkul daal doo ma ci gis doo ma ci wax xëy na ku jàppoon ak njàmburam ñett yi nga xam ne Luqmaan dañ ko laajoon mu ni moom laa taqool te fa su ma yéene tàggoog moom dama ko daan gis ci Sëñ Xaadim. waaye ku ne xam ne Sëñ Xaadim jàmbaar la woon ca ñàkk nañ nag koo xamante ni waxuma duñ ko am de waaye duñ ko gaaw ci njàmbaar ci pësséef ak pas-pas ak dog ak bëgg loolu xam naa ko ca mën naa ko seede ci Sëriñ Xaadim. la ci topp mooy ñu am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax a baax ci fa mu jëm ndax ku ci nekk xam na ne weer wi gën ci weer yi muy shahru ramadan al mubarak moom la fi Sëriñ Xaadim bàyyi ko waaye ku ci nekk xam na ne tamit bis yi gën ci bis yi moom la fi Sëriñ Xaadim bàyyi ko kon tànn na bis dëkkaale ñi ak boroomam liggéey na liggéey bu rëy bàyyi ko ci ginnaaw kon nag loolu royukaay la kon nag yéen waa Hisnul Abraar ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci lu am solo lii ngeen xam ne da ngeen ko def muy hommage bi ngeen jagleel Sëriñ Xaadim Amar kon nag noo ngi ñaan subhanahu wa taala mi xam dara tëw yàlla na ko defal maxfiratan minallahi noo ngi koy ñaanal sunu borom yàlla ñi nga xamante ni dara tëwu ko yàlla na suñu borom dolli ko yërmande fa mu nekk te jéggal ko ci barkeb maamam ji alxaaji Sëriñ May Amar dem na ci ak ndaw waaye itam nag bàyyi na ginnaawam aw way wu rafet li muy doon ndaw li muy dem ci ndaw lépp nag jàpp naa ni nit nekk na fi ba màggat ca li mu defu ko fi. weeru koor benn fanu koor dañoo laa fa dem benn fanu koor laa fa dem seeti ko fekk fa saa bu ma ñëwee daanaka fekk Sëñ Moodu wala ma fekk fa Abu xaritam la xamee ngeen ko Sëñ Moodu sax ñoo diggante àggandoo fi bu fekk ñu toog waxtaan su ma juumut donc lañ fekk ko ñëw toog waxtaan bi maa ko gunge jiitoo ñoom Sëñ Moodu Abu jiitu maa ko gunge mu lëng ma ni ñu ba ci ëtt bi toog waxtaan ma tàgg ko ni kon maa ngi dem fi ne sëñ bi ñu ngi ci koor may tooñ sax naa ma sax yow da ngaa ragal koor xam naa ko kenn dootu la gisaat ñaari fan ñett waaw fii ci kër gi ba teel la ma Sëñ Moodu woo Sëñ May ni ma Sëñ Xaadim kër yàlla def na li gën ci moom waaye muy lu metti naqar la waaye day ñaan suñu borom xaare ko àjjana yi nga xam si ni moo gën a kawe dugal ko ci jannatul firdawsi ñi ngi ñaan njaboot gi ñu fa bàyyi suñu borom teg leen loxo di wax rek ne Ansar TV ginnaaw bi mu leen indilee programme bu mucc ayib jëm si wàllu société politique économie religion tey jii nag mi ngi leen di proposer ay services yu am solo da ngeen amoon événement cérémonie bu mu mën a doon cérémonie religieuse màggal gàmmu cant ngeen bëgg fësal seen activité événement politique conférence wala séminaire couverture médiatique fii la fekk baax également Ansar TV defal leen diffusion bu ngeen bëggee direct wala en différé si mboolem ay plateforme digitale am Ansar TV di mettre à votre disposition jumtukaay high-tech matériel dernière génération caméraman yu xarañ image yu am qualité